yàlla mi nga xam ne mooy ki sàkk te mooy ki bind yàlla mi nga xam ne mooy ki amal mooy ki defar mooy ki fent sukkandikuwul ci kenn wéeruwul ci dara yàlla moomale mi ngi addu ci téeréem bi di alquraan téeréem bi nga xam ne saalihun li kulli zamanin wa li kulli makaan alquraan gi nga xam ne ba yowmal qiyaamati alquraan ab yàlla rek lay doon benn xaraf du ci fomp bu yàggul ci réew ci at yële paase ci réew tubaab yi dajaloon nañu am benn waay bu génnee benn kaamil ne li ma leen di yëgal ne suñu alal yi ñuy génnee suñu soldaar yi ñuy ngemb ñuy dem ci réewu jullit yi di ko tocc ne wallahi du yàgg mukk ba ñu mun fee jëlee diinay lislaam fii ak bii téere jógewu fi te ki ko waxoon du jullit de nee na suñu armée yi ñuy jël di ko dugal ci réewu jullit yi ngir toj ko naka ni ñu def Irak naka ni ñu defee Afghanistan ay yeneen bërëb nee na lañu bëgg ci diinay islaam jëlee ko fi du sotti mukk bu dul lii ma yore di alquran gi ñu jëlee ko fii ci àddina bi am benn ci kenn kilifa yi ndeysaan xam naa xelam moo ñorul lool ndax nit dana dem ba ñu jiital ko ne ministre la wala député la wala ambassadeur la waaye booba xel bi ñorul dafa am lu ñu tuddee njàng am lu ñu tuddee xam-xam am lu ñu tuddee ràññee am lu ñu tuddee jàqee doomi aadama nag dana jàng fekk xamul nit ki dana xam booba ràññeewul nit ki dana ràññee booba jàqeewul moom bañ ko waxee la moom mu tëb téye kaamil boobu daal di ko xott rek sànni ne jeex na waa ji daal di muuñ ne ko yàlla yow dangaa waye di gis nga téere bii ak i moroomam buñ leen dajale woon yépp ci àddina bi ñu daal di ko lakk mbaa sànni ko ci biir géej wala ñu gas suul ko dee ngis xale goo xam ne amagul fukki at lépp mi ngi ci dënnam dana ko jàngal ba mu jeex tàkk muy téere buy doxaat ci kaw àddina gi waaye nan la ñuy def mooy nañu yàq jikkoy jullit yi nañu yàq jikkoy jullit yi dem di waxtaan ci pénc yi ne leen dàqal toog ci jotaay bi di déglu yàlla ñu nekk ci mbedd bi di daw di sport ne leen dàqal ñu jël alquran bi di ko xool nañ leen ñàkk loo jom may lépp loo xam ne xeeti pola nañ leen ko yóbbul ay musique ay sport ay art loolu dana leen soxla ba duñ faaleeti seen diina bu yàggee ñiy jàng alquran bu bareetul diina lislaam dana néew doole waaye wallahi loolu du néewal lislaam doole abadan seetal ku baax di sëñ Saaliw Mbàkke yal na yàlla taas ci barkeem toolam boobu di xel xoom seetal lim fa def ci ay daara alquran daara yoo xam ne bu dee courant la mi ngi ci bu dee ndox la mi ngi ci bu dee ay tërwaay la mi ngi ci ay borom xam-xam yoo xam ne ay kandiye lañ bu ñu yóbbee juróom ci école yi fële ñu daal di yóbbu fukk foofale xam nga loolu bu ko ñëpp doon def ci réew mi kon lislaam lii mu nekkee tey di ko nekk waaye yal na yàlla dimbale diine islaam allahumma aizal islaam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin kon yàlla mi ngi ñuy lépp lu ñu yàlla di wax ci alquran dafa bëgg ñun ummatu muhammad nañ ko appliquer bul ne rek xaw mu samud lañ doon wax wala xaw mu aat lañ doon wax wala xaw mu tubba lañ doon wax wala ñooñ firawna lañ doon wax déedéet alquran buy wax téyel ne yow lay waxal téyel ne sa jamono lay waxal téyel ne say nit lay waxal kon yàlla mi ngi wax ak yonent yàlla Suaybu ñoom ay commerçant lañu woon waaye seen commerce de jubul woon de comme léegi li mel Sénégal rek loolu lañ doon def waaw kii jaay këriñ wala kii jaay matt bu demee bu fekkee nawet la mi ngi bëgg a wàcce mu daal di yëkkati baasam tuuti taw bi bu ñëwee tooyal këriñ bi foo doon war a jaay benn kilo boo ko sotti rek mu doon 3 kilo waa ji foog na 3 kilo nga ko peesel boo benn kilo la tooyaay bi moo dugg ci biir kii bu xëyee gejjam yi muy jaay ci marché mu tooyal ko bu la jaayee benn kilo ndeke du benn kilo xaaji kilo la daf ko tooyal naka noonu ki nga xam ne moo ratt meewam lii meew bu sell la doomi aadama bëggoon mënoon na dem bitig ba jënd meew yu Gloria wala mu dem jënd meewu concentré yooyu la
waaye nee na bu nag la bëgg bu bawoo ci nag yow nga daal di jël benn liitar nga sotti ci ñaari liitar muy ñetti liitar loolu kay ñaari xaaji ndox la ak benn xaaji meew lii lépp lislaam daf ko araamal loo yéenewul sa bopp bul ko yéene sa morom jullit déedéet loo xam ne danga ko naroon a sànni ci mbalit nga jaxase ko ak leneen di ko joxe lislaam bëggul loolale kon xawm ñii noonu lañ melante mooy xawmu Suaybu mooy xatibul anbiya ni mu doon wax ak ay nitam daanaka benn yonante waxu ko ak i nitam ba du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom Suaybu moom maamam mooy Madiyana te Madiyana moo doon doom yonte Yàlla Ibrahim juróom-ñett doom la am waaye yëpp góor lañu bëggoon na bu jigéen waaye yàlla mayu ko bu jigéen Ibrahim juróom-ñett doom la amoon waaye ñëpp góor lañu bëggoon na doom bu jigéen te amu ko lu tax yàlla xañ ko yàlla moo ko xam waaye bu ëllëgee mu doon suñu école ku am ay doom yu góor képp te amoo ay doom yu jigéen bul am xol bu naqadi ki la gën te mooy Seydina Ibrahim yàlla dafa tegoon na ko loolale kon nañ bàyyi xel ñoom seen marché boobale lépp lañ ci doon def moo tax yàlla ne wa ilaa Madiyana yebaloon nañ ca Madiyana axaahum seen mbokk ma ca deret axaahum seen mbokk ba ca dëkkaale axaahum seen mbokk ba ca làkk kan la Suayban mooy yonte yàlla Suaybu na ngeen fàttale ku ca kanam dana dikkaat yonte yàlla Suaybu doomam bi ñu tuddee Safura moo nekkoon di jabaru Seydina Muusa zuriyatan ba'duha min ba'din nitu yàlla yi lu ñu sori yàlla moo leen di boole rek seetal Suaybu ni mu jegeñee Ibrahim doomam bu jigéen yonte yàlla Muusa moo ko mujj jël moo doon jabaram moo ko jural doomam kon Safura moo doon aaway Seydina Muusa waaye moo doon taawu Seydina Suaybu kon gis nga nit ñu baax ñi ñoom neen soomaasoom dañuy rax rek dañuy dugalante rek moo tax na ngeen bàyyi xel ci lii ku ci dem bay wut soxna na seet kër gu muy wutee soxna am rafetaay màgget dana ko fa jëlee alal ñàkk dana ko fa jëlee askan bu rëy baax na waaye bu fekkoon askan bu rëy rek dana doy jigéen bu doon wasin duñ ko dugal ci biir wanag bu doon juddu rek doy na bu jigéen doon wasin duñ ko dugal ci biir néeg kon dañ koy bàyyi ñëpp gis ko ndax lu rafet la waaye na ngeen jiital diina yàlla gi bu ngeen gisee borom diina ëllëg boo amee dana nekk ak yow ëllëg boo ñàkkee dana nekk ak yow ëllëg boo jekkee mu ànd ak yow ëllëg boo jekkadee mu ànd ak yow am na jabar yoo xam ne fii ak yaa ngi am di joxe muy sa jabar fii ak yaa ngi ñàkkee mu tàppaas la dem yoonam gisoo yonte yàlla ayuba alayhi salaam ba mu feebare ba saxe yéen koy fàttaleku yonte yàlla ayuba ba mu feebare ba sax dugg ci moom soxnaam yëpp dañoo dem bàyyi ko ba mu des benn soxna mooy soxna su ñu dee rahmatullah ana lan moo tax soxna soosu demul kooku papaam moo la yonte yàlla yusuf benn doom duñ ko céetalee kër yonte yàlla yusufa mu dem sëyeli nit nga ñàkk mu dellu si yusufa du jur doom boobale moo tax na ngeen seet fi ngeen di jëlee ay soxna na ngeen di seet fi ngeen di jëlee ay jabar neex na ma rek ci doxiin neex na ma ci waxiin waaw neex na ma nii la mel na mu mel yëpp ba mu neex la loolu yëpp yàlla daf ko abal ëllëg loolu dana fa jóge kon wa ilaa Madiyana yàlla yebaloon na ca Madiyana axaahum seen mbokk ma ci deret axaahum seen mbokk ma ci dëkkaale axaahum seen mbokk ba ci làkk Suayban te mooy yonte yàlla Suaybu ba mu dikkee ci ay nitam ñuy def seen commerce gu bon góogale ñu ngay def ay riba ana lan la wax dafa yaa qawmi yéen samay nit ubudullah jaamu leen yàlla maa lakum déet di leen ñeel min ilahin ci beneen boroom xayra gudul moom de beneen yàlla amul gudul yàlla subhaanahu wa taala wa inni naka man mi day axaafu dana ma ragal aleykum ci yéen azaba yawmin mbugalu bés goo xam ne muhiitun mbugal moom dafay wër ndombo de bés a ngi ñëw bés goo xam ne boo demee penku deng fa fekk mbugal ba boo demee sow nga fekk fa mbugal ba boo demee bët saalum nga fekk fa mbugal ba boo demee bët gànnaar nga fekk fa mbugal ba mbugal goo xam ne dafay wër ndombo dafay akafaare dafay ndar kepp kenn du ci mucc de wa yaa qawmi yéen samay nit aw fu na ngeen motal almik yàlla seen natt bu ngeen di natt na ngeen nattin gu baax waaw natt gu baax am na solo de lépp loo jël ci alalu nit fayoo ko ci àddina gi yowmal qiyaamati danga ko fay de boo amee lu baax ñu jël sa lu baax jox ko kookale
boo amul lu baax ñu jël ci lu bon kooku la tegal la ko mbokk yi lii musiba la fayante ci dërëm àddina la de fayante ci ay kemb ci àddina gi la fayante ci ay pepp ci àddina gi la fayante ay matériel ci àddina gi la waaye yowmal xiyaamati déedéet amul kemb yowmal xiyaamati amul pepp yowmal xiyaamati amul looy fayante ak ay nit ka nga tooñoon dañuy jël sa lu baax fay ko kookale boo amul lu baax ñu jël ci lu bon kookale tegal la ko waaw lii nag xam nga musiba la moo tax mu ne aw fu na ngeen motal al mikyaala natt gi wal miizaana ak peese gi inni man yonte yàlla ayuba araakom gis na ma leen bi xayrin ci yiw yàlla may na leen teraanga seet leen seen biir dëkk bi li fi nekk ci ay meññant lépp loo xalaat ci xeetu lu ñuy lekk rek mi ngi ñor ci suuf si yéen xamu leen bekkoor xamu leen jàpp bekkoor mooy asamaan bu ñàkk a taw tool yi wow loolu mooy jàpp yéen xamu leen jàpp waaye xamu leen woor mooy asamaan si ñàkk a andi ndox tool yëpp daal di wow jàpp nag mooy mu sotti ndox ba mu ëpp tool yëpp daal di nëpp ñaar yëpp yàlla musal na leen ci du taw ba seen tool jàpp waaye du woor ba seen tool wow lii lépp yàlla mayoon na leen ko feebar yu bon yi nga doon dégg ci àddina gi am na feebar bu ñu doon tuddee peste mooy taawun bu dikkee ay junni nit lay rey moom ni muy reyee choléra daaw ko reyee ndax choléra foog nga naan ci wala microbe bi dugg ci yow peste nag ci ngelaw lay jaar boo ko nokkee rek mu dal la am na feebar bu ñu doon tuddee ngal dafa doon ñëw gis nga tame xam ngeen tame bi jigéen ñi di tame moom noonu lay def xar kanamu doomi aadama dafay bënn kanamu doomi aadama moom la olof di tuddee ngal lii lépp ay jàngoro la yu doon ñëw jamono ju njëkk ja doon rey doomi aadama yi am na jàngoro bu ñu doon tuddee saqat su bon si wala saqat su mag bi mooy tuberculose léegi amal nañ ko paj waaye moom bu dikkoon jamono jooju la dafay ravager àddina gi rek lii lépp dëkk boobu la di Madiana yàlla mosaloon na leen ci loolu la daawuñ am feebar yu bon yooyu la dafa doon taw te seen tool yi duñu jàpp waaw dafa doon tab seen tool yi du woor mukk lépp amoon nañ ko moo tax mu ne leen nii naka man su ay bu day araakum waaw gis na ma leen de bi xayrin ngeen nekk ci yiw goo xam ne ak teraanga yéen da ngeen am wér-gu-yaram te da ngeen am gudd fan seen tool yi amul dara lu des gannaaw ñii sàmm seen jur yaa ngi yokk waaye ñii napp ñoom seen tefes gaan gën a neex waaw wa inni naka man de axaafu dana ma ragal aleykum ci yéen azaba yawmin mbugalu bés goo xam ne muhiitun aji wër ndombo la na ngeen moytu yaa qawmi yéen samay nit awfu yaa qawmi yéen samay nit ubudullah jaamu leen yàlla maa lakum deddi leen ñeel min ilaahin beneen borom xayra gulul moom wala tanqusu bu leen wàññi wala tanqusu bu leen gotti wala tanqusu bu leen wàññi bu leen gotti waaw bu leen almik yàlla natt yi wal misaan ak peese yi inni man de araakum gis na ma leen bi xayrin ci yiw wa inni naka man su ay bu lee axaafu dana ma ragal aleykum ci yéen azaba yawman mbugalu bés muhiitin bés goo xam ne mbugalam dafay wër ndombale wa yaa qawmi yéen samay nit aw fu na ngeen motal aw fu na ngeen jotal aw fu na ngeen def defin gu rafet defin gu jekk defin gu yemb almik yàlla ci natt yi wal misaan ak peese bil xisti waaw ci kocc de na jub kocc rek de wala tabxasu bu leen di gottiloo wala tabxasu bu leen di ŋeeñ du xam ngeen ŋeeñ nit ki jox la mango am ko yore mango xale yi danañ ko di def am ko yore mango nga ne ko may ma mu ne naa la may tuuti waaye da ngay ŋeeñ rek de ŋeeñ mooy sa bëñi kanam yi moom ngay daggee da ngay ŋeeñ de loolu mi ngi noonu wala tabxasu bu leen ŋeeñ ci wolof mooy nga di dindi ndànk ba far nga jeexal ko wala tabxasu bu leen di ŋeeñ annaasa nit ñi asiya am seen mbir yi wala taasaw bu leen jaagari mufsidina ngeen di waay yàq déedéet baqiyatullahi ya des ca yàlla xayrun yiwam du jeex mukk lakum ñeel leen baqiyatullahi julli nga say juróomi waxta julli suba tisbaar tàkkusaan timis gee waaye teewul ci guddi gi nga julliwaat fukki rakk ak ñaar teg safaak witar ngir dundal sunnay seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam wala nga julli tisbaar nga julli ñeent rakka ñaar sëlmal boo jullee tisbaar ba pare nga julliwaat ñeent ñaar sëlmal balaa nga julli tàkkusaan nga julli ñaar sëlmal yeneen ñaar sëlmal diggante tàkkusaan ak timis nag naafila nekkul foofale waaye boo jullee timis
waaw nga daal di def juróom benn rakka ñaar sëlmal ñaar sëlmal ñaar sëlmal sa mujj du ñaaw mukk te doo dee bulu ci baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah te yàlla dana oyofal sukuraat sa kaw saa soo jullee timis nga julli juróom benn rakka ñaar sëlmal ñaar sëlmal ñaar sëlmal sa mujj du ñaaw mukk te sa sukuraat bés boo naree dee yàlla dina oyofal sa dee te bés booy dee it say soppe ñoo lay teewee te mbokk lii dañ ko war a bàyyi xel de bésu deewu doomi aadama nga gestu gisoo sa geño baay nga gestu sa ndeyjoor gisoo sa geño baay nga gestu sa càmmoñ gisoo sa néegu ndey nga xool ci kanam fa la gisoo sa xarit lii yëram lu na lool tey mooy sa dernier jour sa bés bu mujj ci àddina bi nga gestu gisoo ko bokk ci sa geño baay nga gestuwaat gisoo ko bokk sa néegu ndey nga gestuwaat yëpp gisoo sa xarit gisoo sa soppe yow kenn ak i jàmbur yow kenn ak ñoo xam ne nit la nit ñoo xam ne miinoo leen mun nañu siiwal sa gàcce lii lu yërëm lu la te am na doomi aadama yoo xam ne bu ñuy dee seen dee yi dafay métti de ñi bu ñuy dee balaa ñuy dee danañ yàq seen sër danañ yàq seen tubéy dégg ngeen wolof bi bu dee saw la danañu saw seen bopp bu dee cabinet la danañ cabinet seen bopp ñi bu dee wocc la danañ wocc seen bopp ba seen yaram yëpp yàqu ñii seen ñandaxit dana génn jaar seen lexu ndeyjoor jaar seen loxo càmmoñ waaye bu fekkee sa mbokk mi ngi fa wala sa xarit mi ngi fa wala sa sopp mi ngi fa ndeysaan dana jël sarbet wala mu jël sarbet wala mu jël morso wala mu jël musuwaar mu fomp tuflit yooyu le wala mu fomp ñandaxit yooyu le mu seet malaan yi yàqu mu dindi ko yóbbu ko ci wanag bi mu daal la setal defal la yeneen malaan néeg ba mu daal di fa def cuuraay malayka yërmande yi mën a dugg ngir fépp foo xam ne setul malayka yërmande du fa dugg inna allaha tayyibun laa yaqbal illa tayyib waaw yàlla lu sell la yàlla lu teey la lu mu yor lu sell lu teey la waaw te yàlla du jëflante ku dul ku sell ku teey rek kon bés boobu nañ ko bàyyi xel juróom benn rakka yooyu la gannaaw timis def ci sowe doomi aadama da nga dee ci sa biir soppe da nga dee ci sa biir mbokk wala sa biir soppe wala say biir xarit wala da nga dee ci sa ñooñu baay wala da nga dee ci sa ñooñu ndey rek lii falaa budda mu am kon na ngeen bàyyi xel ci loola le baqiyatullaahi li yàlla yore bari na lool woor nga fanweeri fan nga daal di wooraat juróom benn fan ci weeru korite wala weer bu nekk nga woor ci ñett fan lii yëpp ci ay baqiyatullaahi la bokk de nga génne azaka nga gisaal miskin nga jëlaat dara jox ko lii yëpp ci baqiyatullaahi la bokk nit a ngi ngénte mi ngi ngénte te xam nga ne kii di ngénte amul doole nga wut aw jur jox ko wala nga wut aw ceeb jox ko wala nga wut diwlin jox ko lii yëpp ci baqiyatullaahi la bokk da nga koy encaissé ji yowmal qiyaamati waaw am na koo xam ne waaw moom mi ngi takk amul lu mu takkee soxna te jot na takk te bu takkul rek dana mooy yàlla lislaam daal di am gàcce nga woo ko ci bërëb kii sama doom la kii sama jarbaat la kii sama sët la seetal koo ci bëgg laajuma la ci dara waaw lii yëpp mag ñi dañ ko doon def kon baqiyatullaahi xayrun lakum in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di waay gëm de wa ma ana déet man aleykum ci yéen bi hafizin man ma dikka di leen wëttu rek mel ni gardien bu ngeen duggee ma dugg bu ngeen génne ma génn bu ngeen yéegee ma yéeg bu ngeen wàccee ma wàcce déedéet man yàlla daf ma yebal dong mooy wax ak yéen bu ngeen ko nangoo ngeen jëriñu bu ngeen ko nanguwul musiba daal leen dikkee rek qaalu ya Shuaybu asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna qaalu ci lañ waxee ya Shuaybu ey yow yonent yàlla Shuaybu asalawatuka ndax sa julli yi asalawatuka ndax sa jaamu yàlla yi waaw ta'muruka moo lay digal an natruka ba ñu bàyyi maa ya'budu la mu doon jaamu abauna suñu bàyyi moom amoon na waxtu julli de ndax yonent yàlla Ibrahim moo njëkk a julli tisbaar yonent yàlla Ibrahim moo njëkk a julli tisbaar moo tax képp ku dikk ci ay xeetam tisbaar seen waxtu la woon moo tax moom yonent yàlla Suwaybu tisbaar dafa doon dajal ay njabootam yépp waaw ñu daal di ci jaamu yàlla de waaw moo tax ñu ne ko asalawaatuka ndax sa waxtu julli yi te amruka moo lay digal an natruka ñu bàyyi maa ya'budu la mu doon jaamu abaa'unaa suñu bàyyi aw wala boog an nafala ñu def fi amwaalinaa ci suñu alal yi waaw ñu bañ cee def maa nashaa'u la ñu soob waaw ñu bañ a def suñu alal yi la ñu soob loolu daal da ngaa bëgg la nga bëgg ñu def ko suñu alal yi te bañ koy fàgg yow fekkee woo ko innaka naka yow daal
la anta wallahi alxalimu xalim bi du lewet de yaay ko xappaaral du xam ngeen xappaaral ci wolof yow moomoo mbir mi nga bugg cee wax ay yoon yaay ko yàppaaral rachid yaay ko xappaaral rachid yaay ko yàccaaral waaw ñaari baat yëpp dañ koy abal firi ndax jubluwuñ ca ngéneel waaye na dañ cee jublu ci waaw ci kii ko ci ree ko rek ci mbelleeku ci kokkali ko dañ ko doon kokkali waaw xaala ci la waxee moom Suaybu yaa qawmi ay yéen samay nit araaytum moo ndax gisu leen waaw ndax yéegu leen waaye ndax xamu leen in kuntu waaw bu ma nekkee man ala baynatin ci lu leer waaw ci lu yiw min rabbi te jëlee ko sama boroom wa razaqani mu wërsëgal ma minhu ca moom risqan hasanan wërsëg gu rafet risqan wërsëg hasanan gu rafet waaw yéen nag waaw ngeen bañ a wuyu yàlla moom def loola le xam ngeen ne man duma bàyyi yàlla googu di leen wuyu ci seen yàlla yi wa ma uridu man day bëgguma wa ma uridu man day nommuma wa ma uridu man soxlawuma wa ma uridu man aajowuma an uxaalifakum may wuuteg yéen man bëgguma ŋaayoo bëgguma dogoo bëgguma boddikoo bëgguma bañante déedéet ila ma anhaakum anhu ci la ma leen di tere anhu walis loola le doowul ne li ma leen di tere dama koy def wala li ma leen di digal man duma ko def déedéet de in uridu man namuma dara man bëgguma dara aajowuma dara illa al islah bu lu yéwénal dong mastataatu sama kem dayoo kàttan nan kon na ngeen di yéwénal lu baax la de yàlla yonante bu mu tagg rek buy pare dafay ne innahu min ibadina saalihin ndax seetlu ngeen loolu ci alquran waaw ku yàlla tagg ci yonant yi ku yàlla tagg ci ñu baax ñi buy pare rek dafay ne innahu min ibadina saalihin kooku mi ngi bokkoon suñu jaam yu baax yi kon nee na jaam yi yéwénal fu nit nekk rek na nga di yéwénal fu nit nekk rek na nga di baaxal waaw fu nit nekk rek na nga di jokk mbokk na nga nekk puso di ñaw waaye bul nekk lancet di dog mukk yal na yàlla musal ci loolu le waaw mastataatu sama kem dayoo kàttan waaw ba sama mun fu mu jeexee de li ci des ma bàyyi ko sama boroom wa ma tawfiqi sama dëppale nag wa ma tawfiqi sama yembale kenn yoro ko illaa billaahi bu dul yàlla baatu tawfiq ci alquran néew na de tawfiq jafeñ na de boo yoree alal te yàlla mayu la tawfiq alal ga doo ko mën a def ci yàlla mukk dañ lay tuddee drapeau yaa ngi romb léegi benn lafañ ci mbedd bi lafañ du xam ngeen lafañ yaa ngi romb benn lafañ ci mbedd bi ndeysaan yow yaa ngi def say dàll ci sa tànk moom ay dàllam mi ngi ko def ci loxoom mbokk yi lii yërëm lu na de dàll ci tànk lañ ko xamoon waaye kii dàllam mi ngi ko def ci loxoom ngir dafay darangu boo seetee tubéyam lépp dañ ko daax xotteeku na xotteekuwaat noonu lay jégee tali beeg tàngooram mënoon nga jënd benn puus ci 10 junni jox ko addiya wala ci 5 junni nga jox ko muy addiyaam waaye déedéet da ngay dem ñu ne dañ laa tuddee drapeau jël ay Lagos daal di ko ñawalante wala jël ay popeline daal di ko ñawalante wut benn bant bu dijj daal di ko ci def ne yow lañ ko tuddee nga génne 40 junni wala 50 junni waaw borom sabar yaa ngi tëgg rek nga nekk ci biir di wundeelu ñu jox leen 40 junni boobale ñu jox la sagar boobale ñaari ponkal dóorante ba gaañante ñu ne kii moo jël ndam nga ñëw jox ko kookale waaw nga ne liggéeyal nga sa dëkk liggéeyal nga sa gox lii liggéeyal sa gox la lii liggéeyal sa diiwaan la wallahi liggéeyaloo sa gox liggéeyaloo sa diiwaan waaw ana nga jël 40 junni yooyu def ko garab dem hôpital joxe ko ana 40 junni yooyu la nga jënd ko ay kaye dem ci école daal di ko maye ana 40 junni yooyu la nga ñëw ci dëkk goo xam ne dafa ñàkk ndox nga gasal leen teen ñu cay naan ana 40 junni yooyu la nga ñëw ci benn dëkk dajale waxambaane yi nga jëndal leen ay grillage xam ngeen grillage nga jëndal leen grillage jëndal leen barbar daal di leen wëral benn pàkk gasal leen ca teen ñuy arrosé di ko jaay di suuxatee seen dëkk xam nga lii moo gën drapeau yi ñuy takk de kon nañu delloo si suñu xel yal na yàlla dimbale ñu tawfiq yombul de mun ngaa am alal doo am tawfiq yàlla mun na laa may wér-gu-yaram nga nekk xale li ngay dem di wundaalu ci mbedd Dakar yi ñuy naan ngay naan yow booy Dakar nga booy wax nga ciy boole tubaab tuuti te jàngoo ko wala ngay xuural sa baat man booy Dakar la lu tee nga def seen dëkk ngeen def benn mbootaay ngeen gas seen teen ngeen def tooli noor lu ngeen ci am ngeen dimbale seen baay dimbale seen ndey yi xam nga ne lii moo ko gën fopp de yàlla mun na laa may kàttan du la may tawfiq
kàttan googu doo ci liggéey jëriñ sa bopp doo ci liggéey jëriñ keneen yàlla mun na laa may xam-xam du la may tawfiq seetal ñu ngi toog nii yéen ñëpp a ngi toog moonte ñu ngi ci biir nawet de am ngeen ay tool mun ngeen ca dem waaye yéen a ngi bëgg a déglu waxu yàlla bu ëllëgee yéen ngeen jottali ko seen seen doomi jottali ko seen sëddi yéen ñëpp ngeen daal di am jàmm àddina am jàmm yowmal xiyaamati seetal ba sëñ Tuubaa di sanc Tuubaa am na benn mag mu baax bu ma nettalil nee na gaynde dàq na mbaam àll ba mu ñëw waaf ci kanam sëñ Tuubaa daal di làqu ci sëñ Tuubaa ana kan moo mun a gëm léegi ne gaynde amoon na Tuubaa walla mbaam àll amoon na foofale fi gën a rafet ci réew mi mooy foofale kon diina yàlla fu mu samp reen kanam rek la jëm yéen bu ngeen fekkeewul mag ñi fekkee nañu néeg bi ñu doon jullee fii jumaa néegu ñax la woon mu jóge ci nekk néegu seng jóge ci nekk tabax bi fi nekkoon bii ëpp na ko ñaari yoon boo ko galanee ci biiram moo tax mbiru yàlla tànk kanam rek la am looy wute wutoo yàlla da ngay dellu ca gannaaw rek waaye boo amee yàlla wallahi doo dellu ca gannaaw da ngay raw say maas de yàlla na yàlla dimbale ñu noon aaya baangoog wa ma tawfiq yi déet sama dëppale illaa lulul billaahi ci yàlla ale ci yàlla képp tawakkaltu laa wéeroo wa uniibu dana ma delloo wa uniibu sama delloo waaye bi ma tànn te nar cee delloo ilayhi jëm na ci moom borom bi subhaanahu wa taala ba tey mi ngi wax de moom yonte yàlla Suaybu wa yaa qawmi yéen samay nit laa yajrimannakum bu mu leen yen laa yajrimannakum bu mu leen sëf laa yajrimannakum bu mu leen togg shiqaaqi sama ŋaayoo gi may ŋaayoo gi yéen moytu leen balaa mu leen di yen moytu leen balaa mu leen di sëf an yusibakum ba joteef leen ba di leen jot si de mislu lu mel ni ma asaaba la jotoon qawma nuuhin ñoñ yonte yàlla nuux aw qawma huudin wala ñoñ yonte yàlla huud aw qawma saalihin wala ñoñ yonte yàlla saalih wa ma qawma luutin ñoñ luut day nekkuñu minkum ci yéen bi ba idin sori leen ña doon def góor jigéen ñooñ sax soriwu leen ñi ñëpp yàlla alag na ñii yeneen ñëw ngeen te ngeen moytu li alagoon ñi leen jiitu alag leen waaw nee na wastaghfiru na ngeen jéggalu rabbakum seen boroom na ngeen jéggalu seen boroom suma tuubu topp ngeen tuub ilay jëm ci yàlla inna rabbi naka sama boroom lay rahimun waaw yërëmaa kon la waduudun baatu wadud yi bariwul ci alquran de moom ñaar fukk la moo tax ngeen di ko wirde di wax laa ilaha illallah yaa waduudu waaw mbañante dana dañ seen diggante bëggante dana nekk seen diggante soppante dana nekk seen diggante ngir yàlla ko sopp la yàlla ñuy soppante la bëgg yàlla ay soppe rek lay sàkku waduudun yéen nañ koy fàttalee ko waaw ci zul arsil majid faalun lima yurid innahu yubdi wa yuid wal ghafurul wadud zul arsil majid faalun lima yurid baati wadud bariwul ci alquran waaye lu nit yàlla yi bëgg la lool ni ngeen ko bàyyi xel wadudun ci baatin mooy dajeeg baduhun baa ñaar la daal ñeent la muy juróom-benn waaw bi ko xacc di juróom-benn muy fukk ak ñaar xaa bi mujj di juróom-ñett muy ñaar fukk mooy baduhun da nga koy gis sëriñ si di ko yore kon mbir maa ngi noonu le wadudun na ngeen ko fullaal de waaw ak daal la beneen waaw ak daal xaalu ca lañ waxee yaa Suaybu yow Suaybu maa nafqahu ñun dey xalawuñu dégg de xalawuñu dégg waaw te nar ñoo xala dégg kasiran lu bëree bëri mi maa taqulu ca la ngay wax ñun daal doguñu njàccaar ci li ngay wax ñun dégguñu ndeey kasiran ci lu bëree bëri mi maa taqulu ca la ngay wax wa inna nun ñi dey la naraaka fi mu toll daal suñu gis ci yow fii naa ci ñun daa yi fan yow ku lottu nga waaw gis gañ la gis daal yow ku lottu nga ci ñun waaw yow ku ne jàkk xool la ku la xelmet waaw ku jàqee say mbir dana gis ne yow ku lottu nga yow amoo alal waaw am nga sens bu dul woon ñennat ñi la topp negi ni faagaagal nañ la waloo laa raxtu ko cey bu nekkuloon sa kuréel gii waloo laa raxtu ko cey bu nekkuloon sa gàngoor gii la rajam naa ko negi ni jam nañ la ba nga dee de kon mbooloo mu baax am na solo de am na mag mu dem ci pénc wax lu ko neex dellu këram kenn waxu ko dara njabootam lañ ko ragalee boo laalee paa bi rek ay doomam génn
kon am mbooloo mu baax na lool. bu kenn jógoon jëm ci sëriñ bi léegi wala mooy yegg si dana gaañ ñu bari de kon gàngoor goo xam ne gàngoor gu am solo la doomi aadama war na ko di am. yal na yàlla fay leen yaa rabbi ci barke seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam. kon mbir maa ngi noonu wala laa raxtuka la rajamnaaka wa ma anta déet yow bi azizin ngay aji tedd bi azizin ngay aji doolew bi azizin ngay aji am sañ-sañ alena ci ñun. waaw yow doowoo ku màgg ci ñun doowoo ku tedd ci ñun ndax la ñu koy wax ñun gëmuñ ko. xaala ci la waxee moom yonte yàlla Suaybu yaa qawmi yéen samay nit araxtiya ndax sama gàngoor gi sama mbooloo mi azu moo gën a tedd aleykum ci yéen minallaa ci yàlla wa taxassumu ngeen jàpp yàlla googale wara akum seen gannaaw zihiran muy lu ñu gannaawal ngeen teg yàlla seen biti loxo bañ ko teg seen biir loxo de. inna rabbi naka sama borom de muhitun aji wër ndombala bi ma ci lépp loo xam ne taamuloon yéen a ngi koy jëf de. wa yaa qawmi yéen samay nit i'malu na ngeen jëf ala makanatikum seen place bi inni naka man amil maa ngi jëf. wax ju bëri ji motu ko nañu jëf rek. moo tax ku baax ki te mooy Cheikh Ibra Fall turam dëgg-dëgg mooy Ibrahima Fall moonte moom doomi buur la de. Ibra Fall bi ngeen di dégg te ñu naan Baay Fall dammel la dafa waroon a falu Kajoor moom denc na ci njobootu Lat Joor waaye denc na ci njobootu ki Samba Lawbe moom dammel la waroon a doon dafa waroon a falu daal di dakk buur Kajoor waaye mu xam ne fal googale dafay folleeku fal googu fal guy jeex la mu tànn fal gi dul jeex mooy mu ànd ak Xaadimu Rasuul nekk baabul muridiin yal na yàlla fay ko yaa rabbi. moom Cheikh Ibra Fall nee na nañu bàyyi ñiy jëf-jëf ñiy wax di wax du yàgg mukk ba yàlla fay wax bàyyi jëf loolu du musa am mukk yàlla du fay wax bàyyi jëf mukk kon na ngeen jëf rek wax yu bari yi ci mbedd yi motu ko yal nañ ko yàlla fayal yaa rabbi. waaw mbir maa ngi noonu le kon mu neen wa yaa qawmi yonte Yàlla Suaybu mu ngi wax wa yaa qawmi yéen samay nit imalu jëf leen ala makaanatikum seen pàkk yi inni naka man de amilun aji jëf la saw fa yéex a yéex te alamu ne da ngeen xam lii ma leen di wax. nga man di at yi ana kan la nar a dikkee azabun mbugal moo xam ne yuxsi dana ko geccal dana ko toroxal dana ko doxadal wa man ak jëmm joo xam ne huwa moom kaasibul mooy fanaakoon da ngeen xam kan mooy fenkat wartaqibu na ngeen fuglu rek wéy leen di fuglu inni naka man de raqibun aji fuglu la maakum ànd ak yéen. waaw wala ma jaa ba mu demee ba dikk amru naa suñu mbir waaw ba yàlla andee mbugalam nag najjay naa ci lañu musale Suayban waaw ci la yàlla musale yonte yàlla Suaybu wallazina ak ña nga xam ne amanu gëmoon nañu ma ahu ànd ak moom bi rahmatin ci yërmande min naa gu bawoo ci ñun. waaw wa axasa daal di jàpp de waaw daal di jël allazina ña nga xam ne zalamu dañoo tooñoon yàlla sayatu aw xaacu malayka daal den xaacu rek ngelaw dugg seen bakkan yi dugg seen nopp yi dugg seen gémmiñ yi ñu daal di néewi mel ni chambrière daal di kalaate toj seen butit yëpp daal di sotteeku fa asbo ñoom ñëpp ñu xëy jaasi mi ne di waay las gombaan fii diyaarim seen kër ya ñoom ñëpp dee nañu de ka an mi ngi mel naka lam yar naw musuñoo musuñoo dëkkee mi ngi mel ni musuñoo am ay kër waaw fiyaa ci suuf si de alaa waawe bu udan sori yërmande yàlla waaw li Madyana ñeel na ñooñ Madyana de kama ba'ilat naka la sori yërmande yàlla naka la toskore naka la yàqule Samuuda giitab Samuud kon mbir maa ngoog yonte yàlla Suaybu mi ngi noonu le moom turam na gis naa ci réew mi xawte yaatu lool waaye nitu yàlla la woon mage na di mage dem na ba silmaxa moom yonte yàlla Suaybu waaye teewul mu nekk ci diina yàlla gi di woote rek yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi waa jàngoog te mooy yonte yàlla Muusa wala xat ci dëgg-dëgg day arsalna waaw yónni woon nañu Muusa yonte yàlla Muusa bi ayatina waaw jox ko suñuy aaya bi ayatina jox ko suñuy xarbaax bi ayatina jox ko suñu alquraan jox ko suñu téere wa sultaanim jox ko lay jox ko ak doole jox ko ak mën-mën wa sultaanim jox nañ ko mën-mën goo xam ne mu binu ngu bir la fan lañ ko yónni woon ilaa firawna jëm ci kàccor googale te mooy firawna
wa malay ak mbooloom ba fa taba'u ñu topp amra firawna mbir firawna wa ma amru firawna déet mbiru firawna day bi rashidin di aji tegu ci yoon de bi rashidin waaw di aji nga jub de bi rashidin di aji fendi firawna benn mbiram fendiwul déedéet yowmal qiyaamati yaqdumu dana jiite moom firawna xawmoo ay nitam yowmal qiyaamati fa awradam dana leen rootloo annaara safara de awrada ndeysaan ñi nga xam ne dañuy contre diine te seen njàng soriwul nee nañu wirde fii la cosaan bi boobu awradahum waaw waaye ndeysaan làkk bee ñàkk sori rek làkk bee ñàkk sori waaye làkk bu soree quraanan arabiyan du loolu la yàlla wax waaw arabiyan la làkk yaaram la te làkk yëpp làkk arab moo ci gën a riche làkk yëpp làkk arab moo ci gën a riche moo tax nit ki bu ci jàngee benn baat dong net ci lay sukkandiku fekk na li mu bàyyi ci ay baat ci loolu le yàlla rek moo xam ni mu toll de kon wa bi isa aka bon al wird waaw jëm root ga waaw al mawrud ga ñuy root de waaw te mooy ñoom fa ñuy rootee ji mooy safara te safara googu ca la ñuy des de ut bi u toftalef na leen fi haasi dunya fi haasi ci albile adina la anatan ak rëbb wa yawmal qiyaamati bésu àllaaxira bi isa aka bon rifdu kuréel ga dikk almarfuud ba di muy kuréel ga ñu teewal ga kuréel ga ak ña kuréelal kuréel ga ñoom ñëpp yàqute di ñeel na leen yawmal qiyaamati rifdu mooy wafdu ak rifdu du benn waaw ñay xontu si ak la ñuy xontu si lépp lu bon la waaw kon mbir maa ngi noonu la yal na yàlla musal ñu zalika lii de min anbaa'il qura mi ngi bokk ci solo yi dëkk yi naqsu ñu ngi koy jàngal alika ci yow de waaw minha am na ci dëkk yoo xam ne qaa'imun ba léegi mi ngi taxaw de boo demee ci réewu arab yi dëkk yi ñuy wax ba tey mi ngi fa de boo demee Iraq da nga dem dëkk bu ñu tuddee Ninwa fa la yonent yàlla Yunus a nekkoon ba tey dëkk boobu mi ngi foofu de boo demee Mawsil yonent yàlla Siisa bàmmeelam ba tey mi ngi fa de yonent yàlla Daniyal yonent yàlla Hasqiil ba léegi bàmmeelam mi ngi foofu la ci dëkk boobu de boo demee Hebron wala Madinatu Xalil ba léegi xaramul Ibrahim yi mi ngi foofu de boo demee Makka ba tey bàmmeelu yonent Makka mi ngi taxaw de bàmmeelu yaay Haajara mi ngi fa waaye bàmmeelu Seydina Ismaila mi ngi fa de kon dëkk yi am na dëkk yoo xam ne ba léegi ñu ngi dund am na dëkk yoo xam ne ba léegi ñu ngi dund ca dëkk yooyu la waaye hasidun am na dëkk yoo xam ne góobeef na leen nekkatuñu am na dëkk yoo xam ne nekkatuñu boo fa demee tamit ay ndànd foy la wa ma zalamnaahum tooñuñ leen walakin waaye kay zalamu tooñ nañ anfusahum seen bopp de fa ma aghnat jëriñul anhum walis leen alihatum seen yàlla yooyu le seen yàlla ñu doon jaamu jëriñ leen ci dara de waaw allati ba nga xam ne yad'una ñu ngi ko doon jaamu min dunillahi walis yàlla de min shay'in ci dara ba dara booloo jeex lamma jaa ba dikkee amru rabbika sa mbiru boroom wa ma zaaduhum dolliwu leen xayra tatbitin waaw bu dul toskore rek xayra tatbitin bu dul yàqule rek waaw xayra tatbitin bu dul gën a yiis gën a doyadi waaw gàccoo malaanu alkande rek wa kazalika naka noonu démb googule mooy tey bi léegi ña bonoon démb li leen daloon ñi bon tey loolu moo leen di dal ña baaxoon démb la ñu amoon ñi baax tey loolu la ñuy am wa kazalika mbir mi noonu la axzu rabbika jàpp ak sa boroom iza axasa bu yàkkera bu jàppee alqura benn ci dëkk yooyu la qura jamu xariyatu la gis nga seetal ci làkk arab xara xira qura seetal boo ne xara mooy joggare xam nga ci ndigg nit ki dafa am lu ñu tuddee kii colonne vertébrale mooy yax yooyu nekk ci ndigg nii bi mujj ci kaw moom dafa rond lambe sa ndongal la nga ko daj foofu la yem loolu la ñu tuddee xara tomb boobale moom la ñu tuddee xara waaye boo ne xiraa mooy bernde nga togg jox nit ki nga bernde ko nuyoo wala nga bernde ko lekk boo ne xuraa nag mooy ay dëkk yu bëree bëri benn dëkk xareetu lañ koy tuddee waaye dëkk yu bëri ñu ngi ko tuddee xuraa kon li leen maa ngi koy ngir ngeen bàyyi seen xel ci li ma leen di wax de waaw jàng naa ñeenti téere bu ma tiimee alquran danaa ci wax lu ñu dégg yal na yàlla dimbaleñ yaa rabbi yàlla nee na wa kazalika mbir maa ngoog axzu rabbika jàpp ak sa boroom
iza axasa bu demee beneen nuus alqura dëkk yooyu la nga xam ne wa hiya zalimatun dafa tooñoon waaw njiglaay du fa nekk de njiglaay du fa nekk mukk inna axsaw naka jàppam moom yàlla alimun lu métti la shadidun lu tar la inna fi zalika aji nekk la ci loolu la aayatan aw aaya inna fi zalika aji nekk la ci loolu la aaya liman xaafa ñeel koo xam ne dana ragal liman ñeel koo xam ne xaafa ragal na azabal axira mbugal alaxira zalika loolu day yawmun bés la bés goo xam ne majmuun lu ñuy dajale la annaasu doomi aadama yi lahu ñeel ko waaw kero askan yëpp danañu teew xeet yëpp danañu teew giid yëpp danañu teew waaso yëpp danañu teew wa zalika loolu day yawmun bés la bés goo xam ne mashhudun ñëpp dañ koy seedale wa ma nu axiru duñ ko yéexe mukk illaa lu dul li ajalil ñeel dig ba nga xam ne ma aduda mooy dig bañ ko xarool dig bañ ko limal rek waaw keroog bu àllaaxira di dikk nag ndeysaan yow ma bés la bés goo xam ne laa yow ma bés la bés goo xam ne yaati dina dikk bu dikkee laa takallamu nafsun waaw déet bakkan di mën a wax de waaw ñëpp dañuy ne tekk tekkaaral ngir qul jaa al haqq wa zahaqa al baatilu innal baatila lan la teg kaana zahuqan keroog dëgg benn dong li manil mulkul yawma lillahi waahidil qahhaar keroog yàlla rek moo yore baat keroog yàlla rek moo yore baat keroog laa takallamu nafsun bakkan du tala wax bakkan du tala addu illaa ndara bi izni ci coobere yàlla fa minhum am na ci ñoom shaqiyun koo xam ne aji texe di la yàlla nañ ci yàlla musal yaa rabbi wa saayidun am na ci koo xam ne moom aji texe la yàlla nañ ci yàlla boole yaa rabbi fa amman daal allazina ña nga xam ne shaqu dañoo texe di ñoom fa finnaari ñu ngi ci biir safara rek allahu akbar ñu ngi ci biir safara lahum ñeel na leen fiyaa ci biir safara safirun ay siicu comme boo sexee kaani boo sexee kaani ni ngay siicoo ndeysaan waa safara la ñu sex ñu ngay siicu ak lan saxiqun mooy sërxët lan mooy sërxët ci olof mooy mbaam bu ŋaaxee di ŋaax bay jeexal ŋaaxam na dënnam di def loolu mooy sërxët waa safara ñu ngay siicu ñu ngay sërxët ngir métit gi nekk ci biir safara yàlla nañ yàlla musal ci loolu la yaa rabbi xaalidina ñuy waay béel fiyaa ci safara soosale maa daamati samawaati lu toll ni di tabbe yàlla binde asamaan ak suuf waaw ko loolu kañ la loolu naka la loolu limam kan moo ko am illaa ma shaa ndara lu soob rabbuka sa borom buy génnee mu génnee am na ñoo xam ne dana am aljanay gàcce danañuy dugg safara ba pare génnaat dugg aljana waaw yàlla ne inna rabbaka sa borom lay fa'aalun limaa yuridu yàlla mooy maa tey kenn mënul ci moom dara lu ko neex rek lay def day fekk koo xam ne mi ngi am fukki doom mu dem di wut ay gàllaaj ngir daal li mu jur doy na yàlla may ko beneen doom muy fukk ak benn mu fekk koo xam ne benn doom la am mu rey ko mu nekk loxoy neen amatul doom fa'aalun limaa yuridu waaw réew mii ndox rek la soxla mu xañ ko ndox sotti ko feneen muy daanal seeni néeg rek gis ngeen fan yi ni Chine mel ak Pakistan am na dëkk yoo xam ne tey seetal daaw ñun fii dafa taw ba suñuy néeg di daanu am na dëkk bu ñuy wax Kenya seen capitale di Nairobi ñoom dañoo bekkoor ba seen mala yëpp di dee te lépp mi ngi ci biir benn Afrique gii rek kon li ay defu yàlla la fa'aalun mooy aji defaa kon li maa yuridu la mu namm de wa amaan daal allazina ña nga xam ne su'idu texeloof na leen fa fi jannati ca aljana day xaalidin la ñuy biil yàlla nañ ci yàlla boole ñooy biil ci aljana waaw danañ biil ci àddina ma daama lu gétti fii nag da nga koy firee lu ëpp la mu sax asamaan wala àdd ak suuf si aljana day wéy rek waa lu nekk dara du ci dog illaa ma sha allah xanaa li soob borom bi subhaanahu wa taala ci tëralin ci defin rek falaata ku bul nekk ma fii mireetin de werante mi maa yi abudu ca la muy jaamu haulaay ñii maa yi abudu na ñoom de jaamu ñu dara illaa ndare illaa lu dul ka maa yi abudu naka la doon jaamoo abaam seen bàyyi am na bàyyi yoo xam ne buñ la waxee niñ doon jaamoo aka doy waar da nga seet arab yi bu ñu dikkoon Makka di wër kaaba gi dañuy sumi seen tube yi sumi seen mbubb yi waaw doom ak bàyyi doom ak jarbaat doom ak bàjjen doom ak tànta ne dung ci biti di wër kaaba gi waaw kii ban diina la mbokk yi am na diina goo xam ne ñoom ay xeeti Buddha lañu ay bouddhiste ñoom ñu ngi dem di aji ci fu ñuy naan Tibet
Tibit benn montagne la montagne bu njool la mi ngi ci biir ci kaw Chine waaye ñoom boo doxee fii ak jàkka ji da ngay tëb nga daanu ci suuf si tuuti nga darangu ba tuuti nga jógaat doxaat tuuti nga tëb daanuwaat kuy aji noonu ngay def ay bant la ñuy takku seen loxo takku seen ndigg dana am ñoo xam ne balaa ñuy yegg sax dañuy dee ci yoon bi ñii dañuy dem ba du dootuñ mën a taxawati lii ban diina la ci diina yi man xarama zinatallahi yu rafet yi yu jekk yi ana kan moo ko tere jaamab yàlla lislaam li mu bëgg mooy lekk ba regg naan ba màndi sol ba jekk am néegu yàlla yu rafet ñëw jàkkaloo penk mu ne allahu akbar ñi màgg ñëpp yaa leen màggal yow borom bi koo màggalul du màgg mukk ngir sa màgg bi mooy màgg goo xam ne màgg dootu ko gën a màggati lii boo ko waxee yàlla xam nga ne boo ko ñaanee sa aajo mu def ko de yàlla nee na am na mag ñoo xam ne lañ doon jaamu yàlla lu bona bon la min xablu ca njëkk wa inna naka ñun dey la mu fuuhum daañ leen lëwalal daañ leen rembatalal daañ leen jox ba mu mot sëkk ak barka nasibahum seen wàll xayra manquusin kenn du ko domp de deesu ko domp deesu ko wàññi wala xat ci dëgg-dëgg aatay naa joxoon nañu Muusa allahu akbar alkitaaba te mooy tawraat faxtu li fa daal di wuute wee fii ca téere góogale ñu daal di ca wuute de waa kenn ku nekk seet la dëpp ak sa bànneexu bakkan nga jaar ca la dëppoot ak sa bànneexu bakkan nga bàyyi ko walaw laa cey bu nekkuloon kalimatun baata bi yàlla sabaqat bu xasa jiitu min rabbika bu boo sa borom te yàlla du tufli di maraat mukk bu du woon loola le la xuddee neg ne atteweef na baynoom seen diggante wa innahum naka ñoom lay la fi shakkin ñu ngi ci sikk sàkka minhu ci mbirab yàlla mu ribin ñuy dengi wa inna kullan naka ku mu doon ci ñooñale ka jaaroon ci yooni njub ka jaaroon ci yooni ndëng ka baaxoon ak ku bonoon kenn ku nekk yàlla dina la fay ba wis la de la maal la yuwaffiyannahum yàlla dana leen wis dana leen fay ba wis leen dana leen sottil ba mu rembetal rabbuka sa borom amaalum seen jëf ya innahu naka moom day xabirun aji dañ kumpala bi maa ci lépp loo xam ne te amul ñu ngi koy jëf de fastaqim na nga jub kama naka umirta digaleef la ni la yàlla digaleef loolu mooy njub li yàlla digle mooy njub li yàlla diglewul mooy njubadi kon ni la yàlla digale na nga defee noonu la na ngay tere tey njëkk a bàyyi na ngay digle tey njëkk a def waaw li la yàlla digle wa man taaba ak képp ko ne tuub na ma aka ànd ak yow wala tadraw bu leen bew bu leen jéggi dayoo innahu naka moom borom bi basoon njàccaar la day aji gis la bi ma taamaloon ci lépp lu ngeen di jëf wala tarkano bu leen jeng wala tarkano bu leen jadd xam ngeen jadd de jadd ak jeng bu leen jadd bu leen jeng ila ladina jëm ci ñu nga xam ne zalamu tooñ nañu bu ko defee fa tamassakum dana leen laal annaaru safara wa ma lakum dédd leen ñeel bu boobaa min dunillahi walis yàlla min awliya ay ndend de su ma topp laa tunsaruna deesu leen dimbale yéen ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli waxtu julli yaa ngoog juróomi waxtu julli moo am mooy julli suba mooy julli tisbaar mooy julli takkusaan mooy timis mooy gee lii la yàlla digal doomi aadama yi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na waaw koo xam ne déeg jaar na sa buntu néeg déeg ndoxa ngi wala ngaan sa buntu kër bés bu nekk nga sangu ci juróomi yoon ndax da nga tilim waay walla mel na la kafaara diggante julli boo mooy to bàkkaat yu mag yi waaw yàlla nee na wa aqimi salaat na nga taxawal waxtu julli tarafay nahaari ci ñaari petu bëccëg yi subaak tisbaar mi ngoog waaw timis ak gee mi ngi noonu le wa zulufan ak lu sës rëkk wa zulufan ak lu jegeñ lool minal layli ci guddi takkusaan a ngoog ak timis inna alxasanaat naka jëf yu baax yi yuzhib na dañuy demee as-sayyi'aati jëf yi ñaaw yi waaw saa soo jëfee njuumte nga jëf lu baax li fomp lu bon li gisoo ñaari malayka ñoo am raqib ak atiid raqib moo toog wàllu ndeyjoor atiid moo toog wàllu càmmoñ yéen a ngi koy dégg raqibun atiidun raqib mooy kilifay atiid boo defee benn bu baax moom raqib du ñaan ndigal sa benn bu baax boobu la mu def ko fukk bu dee ci weeri koor la sa benn farata mu def ko juróom-ñaar fukki farata sa benn bu baax mu def ko junni bu dee ci biti weeri koor la sa benn bu baax mu def ko fukk bu baax waaye ki nekkee wàllu càmmoñ te mooy atiit moom kii mooy kilifaam boo defee lu bon dafay laaj ki nekk ndeyjoor ne ko ndax ma bind waay mu ne ko muñal tuuti doomi aadama dafa lott xuliqal insaan daayifan
doomu aadama dañ ko bind muy lu lott bu demee ba ci kanam mu ne benn bu baax bi ma bind ko mu ne ko muñalaat ko bu demee ba ñetti yoon nag mu ne waaw bind ko waaye bindal benn rek ndax yàlla amul lu bon ba ngay def benn bu bon mu fay la ay bu bon yàlla lu baax la yore te bërile ko lool boo defee benn bu bon benn lu bon rek lañ lay fay waaye boo defee benn bu baax ñu fay la fukk ba juróom-ñaar téeméer bu dee weeru koor la ñu fay la ko sax junni wala ñu fay la ko fa sax ba juróom-ñaar téeméer ci ay farata kon innal hasanaat naka yu baax yi yuzhibna dañuy demee as-sayyi'aati yu ñaaw yi kon bu leen lang man dama doon def lu bon bu ma tuubee yàlla du ko nangu tuub leen ngeen dellu ci yàlla innahu ghafurun rahimun na ngeen tuub dellu ci yàlla waaw gisoo Seydina Omar ana kan moo ko gënoon a bañ yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diina lislaam dikk na ba am juróom benn at Seydina Omar duggul ci diina gi waaye keroog ba mu duggee keroog la diina génn ci biti nëbbootul mu ne yonent bi ana lan ngeen di wut fii ci daaru Abil Arqam mu ne ko waa Màkka day bu ñu génnee ñu am yoon ci ñun mu ne ko ndax bu ñu deeyee ak bu ñu dundee ñoo nekk ci dëgg mu ne ko waaw mu ne acca nañ génn ñu def ñaari sàppe benn sàppe bi Hamzatu mi ngi ko jiitu benn sàppe bi Omar mi ngi ko jiitu ñu ngay sikkar laa ilaha illallah muhammad rasulullah laa ilaha illallah muhammad rasulullah ñu ne waaw Muhammad moom fuuy ne di dembe laa ilaha illallah ci mbedd Màkka yi waaye ku génn rek boo gisee Omar ak Hamzatu ci kanam nga delluwaat ne ñii dañuy andil problème fii rek nañu dem bàyyi leen ci la ñu wër kaaba gi ba seen sago ñu delluwaat xam ngeen ne Omar njàmbaar la mu ñëw taxaw mu ne yéen waa Màkka gis naa ko tuub rek ngeen xeex ak moom man la ba ma tuubee ba léegi kenn xeexut ak man waa xanaa sama tuub bi dafa dëgguwul ñu ne ko hankay sa nijaay moo la garanti xam nga moom Seydina Omar dafa boole ay maqaama yu bëree bëri arab la te arab mooy ñoom ñooy ay yaaram moom arab la benn ngoog waaye moom Qurayshi la muy ñaar waaye moom mi ngi adawiya la adawi mi ngi bokk ci bani adi te it maamam dajanaak maamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci askan waaw ñu ne ko seen nijaay moo la garanti mu daal di wool nijaay mu ñëw mu ne ko yow kéeféer bi sa garanti bi jël ko mu ne ko gaay jël naa sama garanti de kon mi ngi noonu la mu ne ci la waa Màkka ñëwee ñu may dóor ñu may coup de poing may joxe ay coup de poing ñu may weq ñu may kuntaaba ba ñoom ñëpp ñu daw bàyyi ma soog a kontaan ma ne li dal jullit yëpp dal na ma man Seydina Omar alhamdulillahi rabbil alamin xam nga lii moo doon lislaam waaye bu dara benn jullit da nga ne ñaw xamoon naa lii dana ko dal jullit warut a wax moromam jullit ñaw déedéet jullit yi dañoo war a def solidarité lay xewtee ci Palestine ñu leen di xiifloo di leen marloo ñun war nañu naqari tey man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi comme ñi am dooley yaram nañu dem dimbale ji leen ñi amul loolu dooley wax lañu yore nañu wax bi àddina gi yëpp yëg ne wax nañu ñi amul dooley wax seen xol lañu yor nañ di ñaan yow yàlla lii day teg nga ko jullit di nanga ko teggi waaw yàlla lii day neexul benn jullit waaye amuñ ci sañ-sañ amuñ ci solo ñu ngi delluwaat ci yow yàlla nga daal di jéggale nga daal di bale yàlla suñu borom nee na zalika loolu lay zikra fàttali ko waaye la li zakirina ñeel ña bëgg a dellu ci borom bi ci subhanahu wa taala di ko tudd ci turam yu sell ya wasbir na nga muñ muñlu na nga muñantu na nga muñantu mbokk yi lii kenn duma ko wax lii kenn duma ko def lu neex lu bëri dana la raw de lii kenn duma ko wax lii kenn duma ko def lu neex lu bëri dana la romb nit ki da ngay muñ bekkere ngay am sa sago nit ki da ngay muñ bekkere ngay yegg fa nga jëm waaye buñ la gisee rek yaa ngi fuññaaral bu la nit joxeñee rek nga mel ni da nga yéeg asamaan daanu ci kawam déedéet lislaam muñ la bëgg ci doomi aadama yi kon nañu muñ ku muñ da nga muñ yàlla nañ yàlla may xoli muñ yaa rabbi ma wasbir na nga muñ yow doomi aadama bi fa inna allah naka yàlla laa yudi'u yàlla du sànk mukk ajra payu almuhsina ñay def lu rafet de yàlla du sànk seen pay waaw wala laa kaana lu teewoon nekk minal quruni ca maase passé waaw génération yi nga xam ne ñoo fi jaaroon waaw qarni yi nga xam ne ñoo fi jaaroon min qablikum jëkk leen ulu baqiyatin waroon na am ci ñoom ñoo xam ne dañu doon war a des daal di beru bañ a dugg ci mbir ma nga xam ne moom la ñu la duggoon yan xaw ne bay tere anil fasaad yi yàq fil ardi ci suuf si amul woon illaa qalil ndara lu tuuti rek ñoo doon def loolu le
waaw di beru di tere lu bon di tey digle lu baax mi man anjay naa ñañu musala minum ca ñoom wattabaate topp allazina wattabaa topp na allazina ña nga xam ne zalamu tooñ nañu maa la nga xam ne utrifu bànneexaleef na leen ca neexaleef na leen ca fii am na ñoo xam ne seeni bànneexu àddina yi lekk ba regg naan ba man di nelaw ba yandoor génn di doxante di wax lu la neex rek moo ci nekk kenn du aju ci yow waaye da ngay aju ci nit ñi rek li gàcce la doomu adama dafa war a góorgóorlu waaw bu amee fu mu toll nag waaw mu daal di aju ci boppam waaw xam ne aju woon na ci nit kooku ci nit la aju woon kooku ci nit la aju woon moom tam mu góorgóorlu seet ñu war a aju ci moom waaye daa iman abadan yow al toppe ngay doon kenn du la topp loolu génnul wa kaanu ñooñu nekkoon nañu mujrim ne di ay kamasa de wa maa kaana rabbuka sa borom lay nekkul mukk waaw li ko di alak alqura dëkk yi bi zulmin ci tooñ wa ahluha booba ñenn ñu ngi ci dëkk bi waaw ñenn ci ñooñu dëkk bi muslihuna ñuy way sellal yàlla du boole alak dëkk yëpp fekk am na ñu ngi fa ñoo xam ne ñu ngi fa ñu ngi baaxal moo tax dëkk ak nit ku baax lu am solo la de dana am kër goo xam ne ñëpp ñu bon lañu yàlla bugg leen a alak waaye mu gis kenn ku baax ci biir mu bàyyi kër ga yàlla dana ñëw ci benn quartier du xam ngeen quartier comme bu dee Kaolack la wala Dakar nga ne ay Tilleen wala nga ne ay Sikaab bu dee Kaolack la lu mel ni ay Léona lu mel ni ay Madina lu mel ni ay Cham loolu mooy quartier xay la ko arab di wax français moo ko tuddee quartier waaw da nga gis benn quartier boo xam ne naka su dul noonu rek lañ fay def ay bistoron ay baal ay cabaret waaye am na ku baax ku fa nekk ngir kookale ñu daal di jéggal ñële bàyyi leen lii dana am da nga gis nga dugg ci oto kaar bi naru sa yegg dafa nar a daanu ci yoon bi dafa nar a accidenté ñu ci biir yëpp dee waaye am benn ku nekk ci biir ku baax rek yore kurusam nit ñaa ngi waxtaan ay politique moom mi ngi dóor kurusam ndànk yàlla yërëm kooku daal di jéggal ña ca des moo tax na ngeen di jegeñ ñu baax na ngeen di liggéeyal ñu baax xam nga lenn foofu danaa fa jaaral man waxuma ne man nañ ma liggéeyal déedéet yàlla li ma xas a def des na ko te day wéy rek insha allah taala waaye na ngeen liggéeyal nit yàlla yi na ngeen liggéeyal ñu baax ñi sëriñ fàllu yàlla na yàlla taas ci barkeem sëriñ fàllu ko yàlla mayoon la ba léegi mayam dakkul mu boo ko wooyee rek mu daal la wuyu yàlla la fi nekkaloon yàlla la nekkal fa mu nekk it teraangam dafay yokk rek sëñ fàllu li mu aj loo ci ay doomi aadama ci alalam kenn mun la wax ni mu toll sëñ fàllu ñi mu wutal soxna kenn mun la wax ni mu toll ñi deele mu dëjal leen kenn mun la wax ni mu toll ñii ngénte mu ngéntel leen kenn mun la wax ni mu toll moom sëñ fàllu moo wax ci làmmiñam gu sell góogale ne ñaq mbaa ñuqi mbaa dégg nañ wolof bi da ngay ñaq jox nit da ngay ñaq defal nitu yàlla gi wala nga dugal sa loxo sa poos nga ñuqi jox nitu yàlla gi waaye ñaqoo ngir nitu yàlla ñuqi woo ngir nitu yàlla doo doon dara seetlu leen nga ànd ak nitu yàlla ba mu xëy dee yow ngay tàllalaal sa loxo di ñaan seen ànd nekkuloon ngir yàlla nga ànd ak nitu yàlla dund ak nitu yàlla xëy di ko gis di fa dem mu lay gis nga koy gis kooku dund jamonoom ba mu dee ba mu faatu yow nga wëlbatee ko sol sa dàll di wuti wallahi àndoon na kooku ci yàlla nit yàlla boo ko liggéeyee bés bu la joxee gannaaw dootoo soxlaate keneen dañ lay andil rek da ngay am rek da ngay bëri la rek da ngay barkeel la rek day dugg rek sa bool mooy gën a niin sa poos mooy gën a tilim xam ngeen poos bu tilim mooy poos boo xam ne loxo def ciy dugg lu bëree bëri mi ngi dugal wala mi ngi génnee mi ngi dugal wala mi ngi génnee waaye nag nga ànd ak nitu yàlla gi faatu ñu wëlbateeku du la yërëmaat gannaawam àndu leen woon ci yàlla intérêt moo taxoon ngeen ànd la nga doon am ci moom loolu moo leen tëkkale woon kon na ngeen góorgóorlu na ngeen ànd ak nitu yàlla yi foo nekk taalibeem bu fekkee waa Tuubaa ñooy sa sëriñ defal ci ñoom bàyyi nañ seen lépp ngir yow defal sa lépp ci ñoom bu dee Medina Baay la bàyyi nañ seen lépp toog ci jàkka yi boo dee wala nga dee la ñu jullee ñoo lay tuddal kon yooyu war ngaa def lu rëy ci ñoom ngir ñu mën a am dal liggéeyal yàlla boo dee taaliba Tiwaawoon noonu boo dee Medina Gunaas noonu waaye man dugg naa ci diina gis kon sëñ bi moom war a defal déedéet lislaam waxul loola le
bu sëñ bi defee mbaaxam la def mi ngi wut yàlla waaye nag ne foog rek moom mooy def li dafay delloo taalibe gannaaw. taalibe donte dërëm la bul ko xeeb, juróomi dërëm la neel sëñ bi am li nga jëndee guro, yow juróomi dërëm nga ko téye waaye yàlla bu lay fay moom du la fay fi nga toll, daf lay fay fa mu toll moom yàlla subhaanahu wa taala. yal na yàlla dimbaleñ yaa rabbi. am na ku fi nekkoon ci dëkk bi fii saañ fii, turam dëgg-dëgg mooy Isxaaqa Bari sama taalibe maam la woon waaye jàng ñu ko dee gay naa ko jàng daf ko jafe ñoon lool. waaw jàng daf ko jafe ñoon lool ñu ko tuddee gay naa ko. sëriñ bi mus naa def kiraama bu rëy ci moom dafa doon dem Kaolack di jëndal sëriñ bi warga ak suukar, mooy suukar tel sëy di ko andil. xam naa benn bés nag muy wàcc muy ñëw rek ay xale yoo xam ne dañuy jàng tubaab gis ko rek dàq ko ngir nangu saagam boobu nga xam ne suukari sëriñ bi moo ci nekk ak warga ba. wallahi xam nga ne leneen la ñuy jël waaye lu loolu de dañ ko dàqe ba bu ko jàpp rek mu bëgg a daanu ci kaw ay xottu biteel. xam nga bu njëkk Kaolack boo tabaxee kër da ngay toj ay biteel teg ko ci kaw miir bi pour ñi sant ndaw bañ a dugg ci kër gi, gaa ñi bañ a yéeg miir bi wàcc. waaye dafa dem bay daanu ci kaw biteel yi rek am lu ko xëcc rek sànni ko, te gisuñu ki ko sànni waaye gis nañ ko daal moom dafa mel ni lu ko bif rek sànni ko. waaye nee nañ kër ba mu yegsi ci kër gi sëriñ baa ngi ree ne ko alhamdulillahi rabbil alamin, sant naa yàlla wallahi boo amuloon ko mel ni man tey biteel yi xotti sa biir. kii mus na di tari taalibe yëpp ree ko, sëriñ bi daal di génn ne ndeysaan yéen a ngi ree tey koo xam ne ku tuuti la ci zahir waaye ëllëg ku rëy la. sëriñ bi daal di faatu ndeysaan mu dem wàlla dex mu daal di béy, waaw li mu am bariwul, mu bëgg a ñibbisi nag mu ñëw fii mu siyaare si bàmmeelu sëriñam fekk daara bi tasaaroo na ñëpp dem nañu. mu dem fekk sëriñ bi fa mu doon jàngee Malikunda Bambara, même fa ñëwee ndeysaan mu fekk sëriñ bi amul yére, liw baa ko bëgg a sonnal mu daal di summi bubu ba mu solal ko. mu romb borom dëkk bi mu ne ko du yaa fi romboon léegi yaa ngi sol mbubb yi rafet yi, mu ne ko sama doomi sëriñ laa siyaara si woon ma fekk amul mbubb ma jox ko sama mbubb. kii dem ne boo demee ci biir Bamako tey am na alal ba dañoo jël benn avenue daal di ko tuddee. xam ngeen avenue mooy mbedd lañ ko tuddee, léegi dundatul waaye ba léegi mbedd googu moom lañ ko tuddee. moo tax inna allah laa yudii'u ajral muhsinin, amul kenn kuy def lu baax yàlla daal la tardel, yàlla daal la alak déedéet. moo tax saa su nekk ma leen di wax ne aw màgget ñëw taxaw sa buntu nekk ne góor yàllaa ngi yalwaan sarax ko nga noppi rek, kenn du jox yàlla ngoneem mu màgg yàlla toroxal ko. wallahi yàlla lu buur boobu mukk sa ngone nga jox ko yàlla boo màggee rek yàlla defal la loo xam ne lu rëy la. man kaana lillaahi kaana laahu lahu, boo nekkee yàlla du la nekkal yem ci de da ngay nekk yàlla. boo nekkalee yàlla yàlla du la nekkal de da ngay nekk yàlla. loo bëgg rek day doon, loo xalaat rek dafay nekk, foo jëm fekk fa jàmm, loo sumb mu daal di sotti, loo jéem mu antu, loo tàmbali mu yegg. yàlla na yàlla defal loolu yaa rabbi. yàlla nee na walaw shaa rabbuka cey bu soog woon sa boroom la ja'ala naasa kon mu def doomi aadama yi ummatan waahidatan muy benn xeet rek, benn askan rek, benn waasara, benn giit, ñëpp bokk nekk séeréer wala ñëpp bokk nekk bambara wala ñëpp bokk nekk wolof wala ñëpp bokk nekk saraxule wala joola wala manjaago wala ñëpp bokk nekk hawsa wala ñëpp bokk nekk muusi wala neel bokk ummatan waahidatan ñëpp nekk benn pas-pas di jaamu ay xamb, di jaamu ay xërëm, di jaamu ay kooma, di jaamu ay jalang. kon wuute gii fi nekk mbokk yi dañuy sonne waaye wuute gi du fi mën a jóge de. lii la ñuy tuddee adabul xilaaf, yéen ñiy jàng nekk ci université yeeg yooyu lii la ñuy tuddee adabul xilaaf. wuute foog mu am de. am na ñoo xam ne bu ñu jàppee dañuy raxas seen tànk, du ñun loolu la ñuy def. bu ñu jàppee dañuy raxas suñu tànk. am na réew yoo xam ne ñoom bu ñu jàppee du ñu raxas seen tànk waaye dañ koy masa comme ni ñuy masaayee bopp nii dañ koy masa te buñ jullee seen julli wér na. wala yazaaluuna du ñu deñ mukk muxtalifuuna di waay wuute. am na ñoo xam ne ci seen mazhab boo xëyee ak janaaba amoo koor. nit ki ànd ak jabaram ci guddi balaa muy sangu njël xar, am na ci mazhab yoo xam ne amoo koor bés boobu dañ koy fay. te yi am na mazhab yoo xam ne ñoom boo xëyee ak janaaba tamit am nga koor, saa soo sangoo na nga fay sa julli suba rek. kon lii lépp am na
waaw moo tax mu ne walaa yazaaluuna duñu deñ muk muxtalifiina di waay wuute waaw wuute gi moom mënta ñàkk mukk illaa xanaa man koo xam ne rahima rabbuka sa borom yërëm na ko de sa borom baaxe na ko gindi ko mu xam ne ixtilaaful ulama rahma wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la de wa lizaalika ci anam googu xalaqahum la leen yàlla bindee wuute gi di fu mën a jóg mukk waaye fi nga faree waaw na nga dëggu foofu rek waaye li ma yore ku ko yorewul dara lii mooy musiba bi lii moo ñu sonnal tey man ibaadu rahman la wala man tijaan la wala man qaadir la wala man laayeen la wala man maa ngi doon xaatami wala turaabi sama tariqa bii ku ci nekkul ci benn tariqa loolu moom du ak maando loolu du ak maando sa sëriñ waxu la loola le sa doomi sëriñ bu jubee waxu la loola le tariqa yépp laa ilaha illa allah muhammad rasulullah salaatu ala nabi istighfar tariqa yépp lii la waaw laa ilaha illa allah naka lay gënee laa ilaha illa allah xanaa caka koy wax fa la ñuy gënante kii mi ngi sellal mi ngi setal kii mi ngi fen di sàcc kon laa ilaha illallah bu kële moo gën laa ilaha illallah bu kii du ci ngëneel ca laa ilaha illallah ba waaye ci ngëneel baa ngi ca ña koy wax de kon mbir maa ngi noonu wa tammat mot na sëkk kalimatu rabbika baatab sa boroom yàlla day li mu wax du deñ mukk bu ngeen ko toppee am jàmm bu ngeen ko toppul ngeen yàqule de la am la an na wallahi dana ma feesal ak feesal jahannama safara yàlla buñ ci bokk yaa rabbi minal jinnati ci jinne yi wal naasi ak nit ñi ajmaina mboole seen gis ngeen baat boobu tamit ñett la jannatu jannatu mooy aljana jinnatu mooy jinne junnatu mooy pakk xam ngeen pakk mag ñi buñ doon xeex dañuy yore lu yaatu mel ni palaat ñu yore ko ni boo leen buggee dóor jaasi ñu yëkkati pakk boobale mooy seen défense bi ñu doon yore loolu mooy pakk kon gis nga arab ni mu mel jannatu maas bi rek nga changé mooy aljana jinnatu mooy jinne junnatu mooy pakk kon na ngeen ànd ak sago yar la am la ànd danaa feesal ak feesal jahannama safara minal jinnati ci jinne yi wan naas ak nit ñi aj ma ina mboole seen aayaa gi ñoo ngeen bàyyi ci xel de am na ñu feeñ ci jamonoy tey jii ñu ngi weddi rek waaye aaya bi moo leen tontu am na ñu ne gàmmo bidaa la gàmmo gii ñuy def nii Tiwaawan di ko def Medina Baay di ko def Tuubaa di ko def dem nañ ba sëñ Saaliw yal na yàlla taas ci barkeem sëñ Saaliw Mbàkke dem na bay joxe ndigal ne bi si gàmmo may na mbooleem ndigal fu murit nekk ci àddina nañ màggal gàmmo sëñ Tuubaa gàmmo la amoon nee nañ sëñ Tuubaa ci mbaaxam ci yiwam ci sellam ci yeggam ci yàlla kenn daawul gis bakkanam gu tedd góogale kenn daawul gis gémmiñam gu tedd góogale dafay suumuurlu dafay kaalaw waaye nee nañ bu gàmmu jotee njobootam yépp képp ku ko bëgg a gis dëgg-dëgg a gis ci ngay ñëw dafay wàccee kaala gi mi ngay muuñ mi ngay xelli ataaya ci loxom bu sell bi di ko jox ñi nga xam ne ñooy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kii fonkoon na gàmmale ndax sëñ Tuubaa dina dund bidaa wallahi sëñ Tuubaa du dund bidaa mook sëñ Tuubaa xadimu rasul la ku sësoon abdullahi wa xadimuhu la te ñaari garaad yi garaad gu rëy la nekk abdullahi wal ba teeku nekk xadimu rasulillahi lii lu tedd la li ma leen di nettali si ni sama bëti bopp man maa ko gis boobu maa ngi fare xale lool boobu Baay Ñas di cheikh al islam Mawlana Cheikh Ibrahim man maa ko gis mi ngi gàmmo mi ngi taxaw di gàmmo di wax yàlla rek di wax yonante bi rek moom waxu caaxaan yi suuxalu ko woon moom Baay moom bu ñëwee ba ci ron tànt bi yàlla yonante bi rek lépp lu mu wax rek dafay delloo nit ci yàlla moom Baay muy wax man maa ngi jàkkaarloom di ko xool goo xam ne yéemu na waaye mu taw asamaan si taw bépp baas bi fees tepp ak ndox yàlla moo metti ci xaritam moo tax ñëpp mënuñoo nekk waaye yàlla ni baas bi feesee au lieu que mu dagg ci kaw sàmba booy yi waaye déedéet ci kaw Baay la daggee Baay baas bi daal di xottee ko tuuru ci kaw Baay waaye radiyallahu anhu yàlla na yàlla taas ci barkeem bu doon tey la mu loolu dal benn sëriñ dafay jàng faatee tufli nit ñi ba ñu tooy ñëpp daal di ñibbi moom mi mu daal di ñibbi dem tëri waaye ndeysaan Baay mi ngi taxaw di gàmm rek loxom bu sell boobu muy xëcc ndox ma ci faasam yu rafet yi di ko sànni rek waaye mi ngi muuñ rek ba mbum mi noonu la woowee ci kawam ba mu julli njël ba ñëw
waaraat doomi aadama yi ñaanal leen soog a yeeweeku lii anakan moo am tey pas-pas bu dëgg bi mun koo def waaw kon buñ ne gàmmo bidaa la ndax bàyyi dana doon gàmmo fi mu tolloon ci yàlla ak li mu xamoon ci yàlla kon gàmmo du bidaa de yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gàmmoo na de dafa doon woor bésu altine ñu ne ko waa yow Muhammad yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam bésu altine bi nag wooram lan la mu ne fihi wulittu ci bés boobu laa juddoo te ci bés boobu lañ ma yónnee te maa ngi jortu ci yàlla bés boobu ci lay faatu waaye lii teggin la waaye yonent bi xam na kañ lay faatu sallallahu alayhi wasallam bésu altine boobu la gane àddina waaye bésu altine boobu lañ ko yónnee nee nañ bésu altine boobu lañ ko rañaan am ñu ne aljuma waaye bésu altine boobule ci la faatu sallallahu alayhi wasallam xam nga nit mun noo wax ne nit ñi kaay leen màggal ma nit mun naa wax loolu kaay leen màggal ma nit ku ñor du wax loola la waaye nag dana def anam goo xam ne danañ xam ne kii dañ ko war a màggal moo tax yonte yàlla Muhammad gàmmoo na de sallallahu alayhi wasallam xam nga li xew bi xew mooy dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci réewu penku yi dañoo xeex ahlu bayti nabi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñu xeex shérif yi Makka shérif yi ñoo ko yore woon Medina shérif yi ñoo ko yore woon Arabie saoudite yëpp shérif yi ñoo ci amoon baat te mooy sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yi ñu xeex leen nangu ko def ko seen nguur kon lépp luy feeñal ñooñu tey ji du leen neex bu fekkee saañ fii ñoo nga nangu nguur gi maa ngi jéggalu ci waxin nga nangu lépp ci man nangu ko sama njaboot fu ñu nekkaat ci àddina gi doo leen bëgg da ngay ragal ñu am doole ñoo nanguwaat nguur gi moo tax boo waxee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bëgguñ ko boo waxee Cheikh Abdul Qadir Jilani bëgguñ ko boo waxee Saazali bëgguñ ko ngir ñi ñëpp ay sët lañ ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te ñële seen maam ñoo sàcc nguur Saoudiya da ci ñoo ñële ñu am doole nag di bind ay téere lépp luy feeñal seen ngandaay rek ñu daal di ko weddi ne gàmmo bidaa la gàmmo baaxul waaye gàmmo naka lay doonee bidaa loo xam ne tagg Seydina Muhammad la xanaa gàmmo yi xew tey jii de gàmmo yi xew tey jii yooyu nag du ay gàmmo yu baax de ay góor ak jigéen ñu ngi jaxasoo xeesal ba xonq coy di waagañ di ku dem benn téeméer la yore bu ñëwee teg juróomi dërëm dem toogaat teg seet ñaar fukki dërëm dem toogaat kooku dafay xejamal jotaay bi na toogee te jàmm yàlla te jàpp yàlla kii gàmmo daal di gàmmo moo tax ngeen gis may tere bu may gàmmo bëgguma kenn yegg ci taabal bi boo yoroon ay million wallahi alladi la ilaha illa huwa na nga yóbbu say milliards yi Seydina Muhammad yore moo ëpp loola le kon dégg nañ ko dañuy xajamal jotaay rek waaw ñaareel bi mooy lan yaa ngi gàmmoo nga baas ba pare waxoo yàlla waxoo yonante bi waxoo nit yàlla yu baax yi waaye maa ngi sant ministre bi waaw maa ngi sant président bi maa ngi sant gouverneur li ngeen andi fii ci ceeb bi li ngeen andi fii ci dugub bi glace bi bëri na enveloppe bi gis naa ko waaw nga fanaan di wax li nag ana lan la yonante yàlla Muhammad am ci guddi gi yonante bi amatul dara ci guddi gi kon lii campagne la rek nga wax ba sonn ci président ministre bi tam jóg wax ba sonn ci président ana kan ngeen di gàmmul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dem ba 4 heures soog a tàmbali gannaaw sabre ngeen teqali ko xam nga ne lii day lu gàmmo da nga doon wut loolu def sa poos dong yàlla musal ci loolu le yàlla mi ngi gàmmo lan la mooy nettali nit ñi jaaruwaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ëllëg lañ ca nettali woon lu neex ba Muhammad nekkee ci neex boobale nan la defee woon lii lu naqadi la ba Muhammad nekkee ci naqadi googale ana nan la defee woon Muhammad bu duggee ne asalaamaaleykum buy génne wa asalaamaaleykum sunna la ñu topp ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa su xéewloo dafay soccu saa su lekkee dafay soccu ndeke ku dul soccu feebaru dënn dafa lay yomb feebaru xol dafa lay yomb képp ku dul soccu feebaru xol feebaru dënn dafa lay yomb te seetal yonent yàlla Muhammad ba muy soccu sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nettali la mu doon def dàllam nan la doon def dafa doon yaatu wala lan la nga xam dund Seydina Muhammad nga mun koo appliquer lii rek mooy gàmmo de yàlla mi ngi gàmmool Seydina Muhammad bu ñuy gàmmool Muhammad nag ana kan lañ waruta gàmmool wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka nee na wa kullan lu xew bi am lépp ca aadama ba tey jii téeméeri junni yonent yi ñaar fukki junni yonent yi ak ñeenti junni yonent yi nga mottal leen lépp naqussu ñu ngay jàngat naqussu ñu ngay nettale alayka fas ñella yow yonent bi
min anbaay rusul ci solo yonent yi maa loo xam ne li tax ñu koy def nag du leneen de di leen nettalil démb jaar yonent yi nu sabbita ngir ñu saxal bi ca nettali googale fu àddaka sa xol fu àddaka sa xalaat fu àddaka sa furu fara wa jaa aka dikkee na la fi haasihi ci lii day alxaqu dëgg wa maw'izatun ak waare wa zikra ak fàttaleeku lil mu'minin ñeel waay gëm yi wa qul waxal lillazina ñeel ña nga xam ne laa yu'minu duñu gëm i'malu wéy leen di jëf rek wéy leen di jëf rek ala makaanatikum seen pàkk yooyu le da ngeen foog ne yàlla def leen fàtte yàlla du fàtte inna naka ñu dee am leen waaye jëf lañ te dinañ delloo kenn ku nekk la mu jëfoon fantaziru na ngeen nëgandiku inna naka ñu dee muntaziru na waaye nëgandiku lañu yàkkamte wuñu lépp fi lañu fekk te lépp fi lañuy bàyyi walillaahi aji nekk la ñeel yàlla xaybu samawaati li fàddu ci asamaani juróom-ñaar wala ak suuf si wa yurja'u des na delloo al amra mbir mi kulluhu lépp ilayhi jëm ci moom yàlla de fa abuduhu na ngeen jaamu yàlla fa abuduhu na ngeen toroxlu ngir yàlla fa abuduhu na nga xam yàlla waaw buñ ne Muhammad na xam yàlla nag mooy ñun ñi de na ngeen xam yàlla ku xamul yàlla doo ko mën a jaamu de kon na ngeen xam yàlla waaye xeetu xam yàlla yi xew tey jii xam nga yàlla teewul yaa ngi def naka su dul noonu le mag ñi de seen xam yàlla teguñ ko woon foofale wa tawakkal na nga wéeru alayhi ci yàlla na nga wéeru ci yàlla waaw tey sabablu rek wa ma rabbuka déet sa borom bi xaafilen di aji ñàkk yëg yàlla de du aji ñàkk xam amma ta amul la ngeen di jëf waaw saar boobu wéy na kon suratu yusufa mi ngi noonu le karimun min karimin abaa'uhu kuramaa'uhu yonte yàlla yusufa mooy ku tedd doomi ku tedd kooku nga xam ne ay baayam waaye tedd lañu yonte yàlla yusufa yonant la papaam waaye juróom bu góor yaqub yonant la waaye papa yaqub di isxaaqa yonant la waaye isxaaqa baayam ibrahima yonant la mbooleem yonant yi dikk ci jamono te alquran tudd leen ñi ko ci jiitu mooy ñii rek aadama idrisa nuux huud saalih juróomi yonant ñoo ko jiitu mu des ñaar fukki yonant yi mu daal leen ñaar fukkeel waaye fukki yonant ak juróom-ñeenti yépp ay sëtam lañu ay doomam lañu luut mbokkam la seen ñaari waajur ñoo bokk moo tax ma boole ko ci gàngoor ga kon mbir maa ngi noonu la kon saar bi nag mooy suratu yusufa Seydina Omar nee na man saar bi maa ngi ko mokkal ci làmmiñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir jàng bu bari bi mu ko doon yàgg bëree jàng ci julli suba dana dindi naqari doomi aadama dana dindi tiisu doomi aadama dina dindi njàqare doomi aadama dina dindi ngëlëmbaande doomi aadama dina tax doomi aadama wéetal yàlla am na benn bind bu yaatu bu ma ci bind insha allah maa ngi ñaan yàlla ma feeñal ko saar bi boo ko taxawalee jëmm doomi aadama la boo ne yusufa ne fukki mbokkam yi ak benn nga ne baayam nga ne tantaam nga ne buur misra nga ne till ba boo ko seetee jëmm doomi aadama bu taxaw la lee xol la la xel la la res la butit la dégg ngeen kàddu gi dafa am lu ma bëgg a junj foofale lii mënu moo ko wax ci biti lii maarifatu billaahi dëgg-dëgg mi ngi ci saar bi boo ne yuusufa nga ne rakkam binyamin ñoo bokk ndey ak baay ak fukki magam ya ña nga xam ne baay la bokk ak ñoom ndey ak tantam bi nga xam ne moom la ñu wuutaloon ci néegu yaayam ba yaayam faatoo ak baayam te mooy Yaaqub ak tilli bañ ne woon ñoo ko lekk ak jigéen ba nga xam ne moo tëjoon néeg bi pour mu tëdd ak moom ak buur ba ci boppam ak lii lépp boo ko xoolee boo ko wàccee ci jëmmu doomi aadama da ngay gis nit ko wax nit ku mod la da ngay gis yuusoo daal di taxaw da ngay gis lépp sa bët def si daal di tegu maarifatu billaahi daal di dugg de bu ma amee jot insha allah danaa ko tiire ci machine xanaa ngeen bañ ko tasaare ndax am na ñoo xam ne bu ñu jotee yenn baatin danañ ca gëtan doomi aadama yi de te man sama sago mooy luy jëriñ nit waaye luy lor nit déedéet man bëgguma ko de kon dégg ngeen ko kon mbir mbaa ngi noon suratu yusufa bismillahi rahmaani rahim bismillahi maa ngi sukkandiku ci doole yàlla bismillahi maa ngi demee kàttanu borom bi subhaanahu wa taala bismillahi yàlla mooy yàlla ku dul yàlla du yàlla rahmaani yàlla mooy zahir rahim yàlla mooy baatin
rahman teraangay addina bi ku ko yor ku la ko jox fu ngeen ko jëlee kii borom mooy yàlla rahim donkaan si gi yowmal qiyaamati ki ko yore mooy yàlla rahmaani mooy iyyaka na'budu rahim mooy iyyaka nasta'inu rahmaani mooy malik mooy rabbul alamin waaye rahim mooy malik yawmi diin kon mbir maa ngi noo leen na ngeen ci bàyyi xel alif laam miim kawte fi yàlla ba nga sànnee pepp bi ci biir suuf si waaw yow dangaa suul rek béykat bi dafa wàq ci suuf sànni peppam wala mu sànni kembam daal di dem ana lan moo ko fett la la yéeg ci kaw doon ngooñ am tóor xanaa tóor ci kaw la war a nekk ba mu nekkee ca kaw xanaa fa la doom war a nekk waaye déedéet moom doomam ci suuf la nekk seetal mango bu tóoree mooy wulbate ko doon doom ya seetal lu mel ni mboq bu tóoree seetal doomam fi muy nekk doow ne tóor mooy soppee ko doon doom gerte tóor ci biti meññ ci suuf ñaambi tóor ci kaw daay def ay pullux ci suuf anama kan moo ko toj ba lu ñu naan juzayr daal ci génn ak juzur sanawi daal ci génn ay shu'ara daal ci génn ana lan moo yéegal ngooñ ci kaw ana lan moo yéegal gattax ci kaw wàccee reen ci suuf kan la kenn du kenn bu du alif lam mim ra tilka mi ngi noonu la ayatul kitaabi waaw aaya alquran mi ngi noonu la al mubin téere bi nga xam ne aji set wecc la aji leer nañ la de inna naka nun de anzalnaahu waaw ñu ngi koy wàccee benn par benn qur'aanan mu doon alquran goo xam ne arabiyan làkk yaaram la de arab même boo nekkul yaaram boo koy làkk da ngay mel ni yaaram de waaw gisoo làkk tubaab français boo koy làkk day mel ni da ngay tiitaru boo ko deful noonu rek du neex boo seetal booy làkk anglais day mel ni ku màndi la ba pare wala dafa log dara lay neex waaw booy làkk bambara dafay xaw a mel ni da ngaa mer tuuti boo ko deful rek du neex booy làkk wolof dafay mel ni da ngaa muus donte muusoo day mel ni da ngaa muus waaw boo ko deful noonu du feeñ làkk boo nekk rek dafa am maxraj waaye làkk yaaram yi làkk ba gën ci làkk yi mooy lugal arabiya alquran a ngi ne arabiyan di làkk arab bu sel wecce de waaw yàlla ne def naa ko muy làkk arab la'allakum ngir ga yéen taaqilu na ngeen mën a xelu waaw nax nu day ñun day naqsu ñu ngay jàngal alayka ci yow yonante bi sallallahu alayhi wasallam ahsanal qasas gën cee rafetuk jàngal yi waxuma xissa de xissa mooy nettali qasas la wax de xissatu ak qassatu duñu benn de al qasas mooy ay jàngat al qisas mooy ay nettali ñu ngi lay jottali ci al qasasa ay jàngat bi ma aw xay naa ca la ñu juuxoon ilayka jëm ci yow yonante bi sallallahu alayhi wasallam haadal qur'aan te mooy bile al qur'aan sallallahu alayhi wasallam wa in kunta nekkoon nga min qabli balaa al qur'aan di wàcce la min al ghaafiliin nga bokk ci waay sàggani de waa xama woon looy jàng sa ndeejoor sa càmmoñ ràññewoo ko woon waaw xama woon sa démb ak sa tey waaye alquran moo wàcc musoo jàng musoo bind waaye addina bi yëpp sa téere bi moo leen jaaxal sallallahu alayhi wa sallam is fàttalekul qaala ba waxee Yuusuf waaw ndeysaan yonte yàlla Yuusuf alayhi salaam bés dafa toog mu ñëw ci baayam te mooy yonte yàlla Yaaqub ndax baayam yonte yàlla Yaaqub yàlla may na ko fukki doom yoo xam ne ñoo bokk ndey mu may ko ñaari doom yoo xam ne ñoo bokk ndey te mooy yonte yàlla Yuusuf ak yonte yàlla Yuusufa ak Binyamin waaw moom baay bi dafa bëggoon seen yaay mbëggeel goo xam ne dafa ëpp jigéen dana dem ba mbëggeelam daal di wàcc ci kaw doomam lii dafay am dana gis jigéen bu baax koo xam ne daawul sonnal jëkkëram daawu ko xas daawu ko saaga daawu ko doyadil daawu ko jëw daawu ko njatamal daawu ko sonnal lu ko neexe bu ko jëkkëram wooyee rek mu daay daw ñëw di sol yu rafet di sotteeku yu neex mag ñi xam nañ ko lu ñu tuddee ay gonga am lu ñu tuddee gonga ay baata ay keteraan lii jigéen ñi dañ ko doon takk waaw lii nag yonent yàlla Yaaqub mbëggeelu soxna soosu la daal di jeexital ci moom lool soxna si nag ndeysaan waaw ba muy matu ñaareelu doomam ba ci la faatoo lii lu am lu bëri yërmande la jigéen wëssin rek daal di faatu bàyyi doomam wallahi lii lu yërëm lu la moo taxoon yërmande googale bu doon tëdd guddi dafay tëdd ci digg bi mu teg Yuusufa ci wàllam gi mu teg Binyamin ci wàllam bi daawul nangu ñu sori ko ngir mu fay njekk ci seen yaay
ngir mu fay lu baax ci seen yaay. yàlla na yàlla fal yonte yàlla Yaaqub. benn bés nag yonte yàlla Yuusufa daal di ñëw ci moom ne ko hey yow baay man de yàlla dama am aw gént de. mu ne ko lan la. mu ne ko damaa gis fukki wogg ak benn. wogg mooy lu ñu tuddee planète damaa gis fukki. dañ koy firee biddiw waaye du biddiw de. bu guddee li ngay gis mu mel ni luy tàkk loolu mooy biddiw waaye li xonq rek daal di dal noonu la loolu mooy kawkab moom la tubaab naan planète. mu ne ko damaa gis fukki planète ak benn. waaw gis naa jant bi ak weer bi ñu may sujudal de. is fàttalekul xaale ba waxee Yuusufa moom yonte yàlla Yuusufa li abihi ñeel baayam yaa abati ndeysaan seetal baat bi ni mu yërëmee waxul yaa abi de yow sama baay dafa ne yaa abati yow sama baay la jiital ngir baatu yërmande yaa abati yow sama baay inni naka man Yuusufa day raaytu gis naa hada ashar fukk ak benn kawkaban waaw ci ay biddi ci ay planète wa shamsa ma teg ca gis jant bi wal qamara ma teg ca gis weer bi raaytum gis naa leen ñoom ñëpp saajidu ñuy waay sujud saajidu ñuy waay yoggaaral lii ñeel ma. ndax dégg ngeen aaya bi waxul raaytuhaa de dafa ne raaytuhum kon lii ay nit la. bu ne woon raaytuhaa waaw kon nga xam ne li muy wax mbooloo moom wax yëpp waaw doon mbooloo moo xam ne mbooloo mu am xel la kon li muy wax ay wogg la waaye dafa ne raaytuhum gis naa leen ci hum bii ngay xam ne la mu gis du ay wogg kese yem ci de danañ xam firi bi ca kanam. ba mu waxee firi boobu nag ba mu waxee la mu gént nag baayam daal di ko artu ne ko Yuusuf bul nettali lii bul nettali sa gént gi lii lu mag la lii lu rëy la. xaala ci la waxee yaa bunayya gis nga moom tam ni mu ko toppee ni mu ko toppandoo neewal ko yaa bani yab nii déedéet yaa ibni déedéet waxul dafa ne yaa bunayya yow sama ndorom seetal mi ngi def yërmande. kële ne yow sama baay moom tam mu ne ko yow sama doom seetal yërmande diggante xoli baay ak xoli doom ni mel rek. mu ne ko laa taxsus bul jàngat bul nettali ruyaaka sa gis-gis bi bul ko nettali mok ala ixwatika sa doomi baay bul ko nettali de faya kiidu sa ala ixwatika sa mbokk yi faya kiidu kon de danañu pexe la ka ñeel la kaydan ak pexe nga tawkiit la andi de kaydan ak pexe daañu la pexel ak pexe. amul kenn ku bëgg ku ko raw kenn bëggul sa morom raw la même boo bekkee ak nit ndeeg baay sa sago nga raw ko waaye mu raw la yàlla moo koy dogal waaye neexul kenn doomi adama moom nay raw di raw rek waaye ñu ànd ci ak sago rek boo ci àndul ak sago sa dund na naqadi lool. inna seytaane naka seytaane day aduwun noon la mubiinun noon bu bir noon gu feeñ la lil insaani ñeel doomi adama yi. yow Yuusufa sa gént gi day man am na lu ma ca gis. wa kazalika ñi nga géntee solo si noonu la de amul sikk sàkka amul déngi amul xel ñaar bésa nga dikk ci kanam yacca bii ka dana la xent yacca bii ka dina la segg yacca bii ka dina la tànn rabbuka sa boroom wa yuallimuka dina la xamal min taawilil ahadis ci jamtalu waxtaani lu nit wax rek da nga xam lu muy tekki moom akabaroon làkk yi muy dégg làkk boo làkkoon yonte yàlla Yuusufa daal la tontu de gént bu nit gént rek mu daal la ko firil taawil mooy jamtal ci wolof na ngeen ko bàyyi xel. wa yuallimuka dana la xamal min taawil ci jamtalu waaw al ahadis mboolem xeeti waxtaani de. wa yutimu dana motal ni amataw xéewalam alayka ci yow Yuusufa wa ala ali yaquba ak ñoom yonte yàlla yaquba sama doom yëpp ci yow la ñuy jaare am xéewal de waaye yow doo jaar ci ñoom am xéewal. xam nga kàddu gi diis na de yaa leen di raw ba dimbale leen amul kenn ci ñoom ku lay raw ba dimbale la xam nga lii diis na lool ci nopp. kama atammaha naka la ko motalee ala abawayka sa ñaari way juri min qablu jëkk sa Ibrahim wa Isxaaqa inna rabbaka sa boroom alimun aji xam la hakimun aji xereñ la. Isxaaqa moo jur Yaqub bi jur yonte yàlla Yuusufa. yàlla suñu borom ne laqat ci dëgg-dëgg dey kaana nekkoon na fi Yuusufa ci Yuusufa wa ixwati ak i mbokkam ayaatun ay aaya li saa'ilina ñeel way laaj yi ña doon laaj ña bëggoon a xam ña bëggoon a ràññee ña bëggoon a jàqee ña bëggoon a jëriñoo ña bëggoon a tegtaloo ña bëggoon a tettewoo saari Yuusufa ngoog. is fàttalekul benn bés rek ñu toog magam yëpp daal di ñëw ne ko bàyyi ñun de dafa am lu ñu jaaxal. ñu ne ko lan la mu ne Yuusufa bi suñu rakk la ba suñu yaay faatoo
yaayam moo nekkoon fii di ñu fóotal moo di ñu toggal di ñu duyal suñuy ndaal di ñu baleel suñuy bergenn suñuy mbaar moo ñu doon baleel kon yuusufa mbëggeel bi ñu ko bëgg mooy mbëggeel bi ñu yaayam bëggoon ñun tee nga ñoo bàyyi ñu ànd ak yuusufa ci àll bi ñu sàmm moom it mu tàmbalee jàng àll bi tuuti tuuti garab yaa ngi ci àll bi dana am garab yu mu ci witt lekk ci danañu di dóor dàqeek moom xam ngeen dóor dàqe ay jal bu jalaan waa xeeti po yooyu xale di war a fo danañ ànd ak moom di ko won yu bëree bëri bu ëllëgee bu ñu gisatul fekk moom it xam na lu bëree bëri isfatlekul xaalu ba ñu waxee la yuusufu naka yonante naka yuusufa bii day wa axu ak mbokkam ba te mooy binyamin ahabu ñoo gën a sopp ilaa abina jëm suñu baay min naa beraw ñu de ñun daal def ñoo jaaxal ñun ñooy ay mag ñooy liggéey te ñaari xale yi ñoo ko dàqal ñoom lay àndal di lekk ñoom lay àndal di tëdd buy doxante ñoom lay àndal wa nax nu te ñun dey usbatun mbooloo lañu usbatun gàngoor lañu usbatun waaw ñun dey ay groupe lañu inna abana naka suñu baay dey te mooy yaqub la fi dalalin moom dey dafa mel ni dafa nekk ci ñàkk a mando de la fi dalalin dafa nekk ci cànkute goo xam ne mu bilingu biir la digganalante ay doomam ñu ne kon nan la ñuy def am ñu ne uqtulu rey leen yuusuf ngeen noppalu aw atruhu wala ngeen sànni ko arlan ci beneen suuf bu lu suuf gi bu ko defee yaxlu dana ne wëlëng yaxlu dana fiix lakum ñeel leen waju abikum seen jëmmu baay bi wa takunu da ngeen nekk min baadi gannaaw bu ngeen jëfee loola le xawman di ay nit saalihiina nit ñu baax seetal lii rek kañaan ak a bon mbokk yi kañaan baaxul de dem be koo bokkal benn baay nga ne nañ ko rey wala nañ ko sànni ci beneen réew xale goo xam ne majeur agul lii doy na waar lool nañu delloo ci xel yi xaala ci la waxee xaailun benn aji wax am na ñu ne mooy samuun am na ñu ne mooy laawee am na ñu ne mooy robin moom la tubaab naan robeel ndeysaan kooku de moo wax lii minhum ci ñoom mu ne laa taqtulu yéen gaañi bu leen rey yuusufa day rey day ëpp na nag xam le ne deret bii daw ci yaramam mooy daw suñu deret mooy daw suñu yaram añu ne kon nan la ñuy def mu ne dañuy seet benn teen bu màgget teen boo xam ne kenn du ca dem ñu sànni ko ci biir waa lii ak dee lu leen wutale rey nit ak seet teen boo xam ne teen bu màgget la kenn dafa dem nga sànni fa xale lii rek benn rek la wallahi lii la wax de nee na wa alqu na ngeen ko sànni fii xayabaatil jubbi ci xóotu teen yu màgget yi teen yu màbb yi yaltaqitu du jomb mu for ko baadu sayaarat lenn ci doxandeemi baadu sayaarat lenn ci njëgg yi njëgg moom la tubaab naan caravane mooy ay mbooloo gëléem ay mbooloo commerçant yuy dem ci àll bi loolu mooy sayaara tey nag boo ne sayaara mooy oto in kuntum dem nekk ngeen faay leen di waay jëf xaalu ca lañ waxee yaa abana yow suñu baay malaka analu tee laata aman naa dooñu wóolu ala yusufa bàyyee ñu yusufa wa inna naka ñun dey lan naa suuna waaye laaxe biir lañ lahu ñeel yusufa bi yow suñu baay arsilhu nanga ko yebal arsilhu nanga ko bàyyi arsilhu nanga ko yolomalal nanga ko may ndigal ma ana ànd ak ñun xadan ëllëg yarta muy for ci garabu àll bi bari na ay siddéem lool bari na ay uul bari na ay aloom waaye yàlla ab dana mu fo wa inna naka ñun dey la xaafisuna waaye wëttu lañu lahu ñeel ko de ndeysaan baay bi bëggul teqali ko yusufa yërmaane gu rëy la am ci yonte yàlla yusufa lii dafay am ci biir njaboot danga am doom boo xam ne ni nga koy yërëmee dafay ëpp sax rawat na doom boo xam ne yaayam dafa doon matu ba dee ca mat ba xam nga li nga koy ëmbal ci yërmande dafay dem dayoo lool waaye gi nga xale loo ko naxee moom tamit fa lay jaaree ba dëggal la mu bëggoon xaala ci la waxee moom yonte yàlla yaqub inni man mii day la yasunu ni dana ma tiisuloo an tasabu ngeen dem bi ak yusufa gogale wa axaafu dana ma ragal an yi akuloo ba koy lekk si ibu till de ndeysaan bañ na maa ngi ragal mu dem till lekk ko ci àll bi ndax xale bu tuuti la te till àll bi léegi dañoo jafru wa antum boobale yéen xaafiluna waay sàggan ngeen anu ci yusufa gogale xaalu ci lañu waxe yow baay ñun ni ñu toll ñun ay ponkal lañu ñun ay borom doole lañu ñun ay xeexkat lañ de la in akaloo cey bu ko lekkee asi bu till wa nax na te ñun usbatun ñuy ak gàngoor ñuy ak mbooloo inna ñun de isan bu boobaa la xaasuna waaye perte lañu kon suñu dund gi jëriñul dara
ndeysaan ñu daal di waxal baay bi di ko waxal ba mujj seen kàddu yi daal di ñor baay bi daal di woo Yuusufa mu dugg ci biir néegam mu ubbi benn wëlisam mu génne ca benn mbubb mu solal ko yonte yàlla Yuusufa daal di muuñ ne ko papa mbubb mi de musuma koo gis mbubb mi ban mbubb la mu ne kii mbubb mi mooy sa mbubbu maam sa maamu maam te mooy Ibrahim keroog ba ko Namruus di bun Kanaan di ko sànni ci safara ba yéen a ngi koy fàttali ko Namruus bun Kanaan keroog ba muy sànni Ibrahima ci safara sa mbubb mi ko Jibril andil jóge aljana mooy mbubb mi ba mu ko solee safara si dafa sedd guy ci moom qul yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima mbubb mi la yonte yàlla Ibrahima soloon keroog ndeysaan mu ne ko mbubb mi ba Ibrahima faatoo Isxaaqa moo ko doon ci moom ba Isxaaqa faatoo di sama baay man maa ko doon ci moom tey nag yaa ngi dem ci àll bi ma ni tey maa ngi lay solal mbubb mi waaw ngir yàlla may la barke yow tamit xam nga gis nga lii lépp diis na lool moo tax say doom di leen yemale doonte xol gi yàllaa ko moom waaw seen na nga leen di yemale lu ko moy rek ñu daal di doon ay noon daal di noonoo loo may kii may ko kii loo wax kii wax ko kii yenn jamono nga ànd ak kii tukki yenn jamono nga ànd ak kii tukki yenn jamono nga daal di woo kii jox ko dara yenn jamono nga ne ko yot ko diw yenn jamono nga jox kële dara ne ko yot ko diw yenn jamono nga may ko dara ne ko waaye nang ci may diw may ci diw de ñuy miinante di miinante danañu màggate duñu noonoo danañu màggate duñu bañante moo tax falama zahabu ba ñu demee bii ak Yuusufa ba ñuy génn kër gi rek ndeysaan baay baa ngi taxaw di leen xool bu kii tingoomee Yuusufa daal di ko sànni kële tamit tingoom ko waa kële ñu daal di ko buutu mbaay daal di ko coqotaan yonte yàlla Yuusufa daal di daw daal di laxasu ci tànk kenn kooku tamit daal di ko jël ci kaw daal di ko aayoo comme ni ngay def liir bu tuuti daal di ko coqotaan baay baa ngi koy xool di ree kontaan na moo tax bépp borom kër goo xam ne say njaboot juboo nañu sa xol dafay neex lool waaye say njabootu kër bu ñu juboowul boo ko waxee ak boo ko waxul yëpp sa xol mi ngay baxi rek kon yàlla nañ yàlla may njaboot gu juboo yaa rabbi yàlla na yàlla jubale suñu doom yi ba duñu xam doomi baay lañu waaye dañuy xam ne ñoom ñëpp benn gaño gi moo leen jur noonu lañ doon def ba ñu demee nag ba sori seen baay nag ba ñu xam ne seen baay gisatu leen lañ commencé na di weqi Yuusufa bu kii weqee mu daanu ci kaw kële daal di ko kurpeñ mu daanu ci kële yëkkati ko ba ca ko sànni ko kële ñëlee buutu mbaay ko daal di ko sànni mu daal di mbàqu yàlla musal ci kañaan falamma ba nga xamee ne zahabu dem nañ bii ak Yuusufa wa ajma'u ci lañ dajaloo an yajalu ci ñu def ko nag fi xayabaatil jubbi ci xóotu teen gu màgget gu màbbu googale yonte yàlla Yuusufa ndeysaan mi ngi tàmbali di yërëmlu ey yow Samoon fàttaleku sama yaay fi mu jaar ak yéen sama yaay moo leen doon fóotal sama yaay moo leen doon toggal sama yaay moo doon bale seen néegi sama yaay day moo leen doon defal nangam bu ngeen ma bañee it na ngeen fàttaleku sama yaay bi tëdd ci bàmmeel tey mu ngi tëdd ci bàmmeel googale waaye tey day néewam ba dalul aw xëy naa ci lañu juuxee ilayhi jëm ci yonte yàlla Yuusufa ne ko Yuusufa na nga muñ te ànd ak dal bul jàq bul daladi latu nabbi am na xel si nga leen xibaaral jamono dina dikk da nga leen xibaaral bi amrim seen mbir mi xaasa gile waxum boobu la ñoom laa soona yéguñ ko ndeysaan ci la ñu jëlee yonente yàlla Yuusufa sànni ko ci biir géej ga ci biir teen gu màgg googale